jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci rajo Bawol Média FM kaddu gaa ngi bàyyeekoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba comme niñ ko doon annoncé nag depuis fan yëpp annoncé nañ ko ci Facebook bi annoncé ko ci Twitter ak mboolem bànqaas yu bari yoo xam ne nii dañ cay gisee ak di ca déggee ñu ciy gërëm nag bu baax DJ Paate ak Baye Cheikh Gaye Ridial ci niñ jàppe ci suñu communication ci suñu émission bi su ko defee rek tey ñu fàttali leen comme niñ ko baaxoo daan defee ci kàddu gi ngeen yéen a ngi ci ànd ak Modou Diop ñu ànd ci ak Fallou Fall Leuz Bawal ci seen émission bii ñu tuddee xew-xew bés bi ñu ciy waxtaane toujours développement local nag soo ko déggee mooy yii xew suñu gox te suñu gox yittewoo ko ñu war koo fésal xam ngeen ne jamono ji bokk na ci li ñu gën a am ay njàqare ak ay jafe-jafe mooy ci lu jëm ci wàllu sécurité mbir mu ne nag da ngay seet ka ko man ak ka ko xam nga ànd ci ak moom moo tax tey ñu ngi ànd ak Serigne Modou Diop Diawbe waaye laata loolu damay jox ki nga xam ne moom laa bokkal waxtu bi muy Alaaji Fallou Fall sama ex goro sëñ Fall bisimilah. kilifa gi maa ngi lay ziar di nuyu xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak mbooleem kilifa diine yeeg aada yi ci biir réew bi yëpp rek. di nuyu mbooleem auditrice su Bawol Média yi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp ci sunu ay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM international YouTube Bawol Média l'officiel waaye itam di nuyu ñi nga xamante ni actuellement ñu ngi ñuy bàyyi xel ci 88.5 wala sunu application Sénégal rajo nuyu nañ leen bu baax a baax ziar leen amaat mbégte dellusiwaat seen émission xew-xewu bés bi comme niñ ci ànd ak yéen 12h bu nekk lundi mardi mercredi ñu ciy ànd ak Mouhamadou Diop Thiat comme ni mu ko waxee nag tey ñu fas yéene ànd ak koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci taxawaayam ci biir dëkk bi di Touba boo ko tuddee dinañ xam ki mu doon waaye itam bu ñu yaatalee ci biir waxtaan wi danañu xam ki ñu dalal kan la bu ko defee rek sama waa ji moom la ñuy àndal moom mi nga xamante ni moom tarkaal la mooy defar mbir yi ba mu gën a jekk Mouhamadou Diop Thiat am nañu mbégte saa su nekk di ànd ak yow ci bile émission waaw di la bàyyi nga dalal sunu invité bi rek bu ko defee ñu daal di door li nga xam léegi naa la jox nga jox ko mu nuyoo. waaw kilifa gi comme ni ma ko waxee woon léegi rek tey ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni moo di Modou Diop Diawbe nga xamante ni wax naa leen ko léegi kenn dootu ko présenté ci Touba ak li ko wër ndax taxawaayam ak liggéeyam bu am solo bu ko defee dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ñu daal di dugg ci waxtaan wi am nañu mbégte di ànd ak yow waaye itam di la dalalaat ci studio bi moom doo fe gan moom kilifa gi. jërëjëf Serigne Fallou maa ngi lay nuyu di la ziare di nuyu Mouhamadou Diop Thiat mi nga xam ne yàgg nañ lool di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér di ci teg xalifa général des Baye Fall di ko ñaan moom it ak wér ak dëgër di ci teg sama wëllëre sama xarit sama féete muy sëñ Falloum sëñ Modou ak sëñ Moussa Mbar waaye nag di ci teg ki nga xam ne mooy sunu kilifa nga xam ne moo tax ma mën a toog ci jotaay bi tey ñëw muy Serigne Amsa moom sëñ Abdou Lahad Mbacké ak sëñ Abdourahim Fall moom sëñ Modou Fall ak mboolem waa Xudaamul Xadim di la ziare bu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi déglu muy auditeurs yi ak auditrices yi yëpp ñi nga xam ne ay soppe lañ di ñu déglu ak ñi nga xam ne émission bi neex na leen ñëpp ñu ñu déglu ñu fas yéene siq ak yow jotaay boo xam ni yàlla nu yàlla dimbali ba ñu dégg ko topp ko tamit te yàlla dimbali ñu tamit ba nga xam ne saafara su bari dana ci amaale incha allahu rabbi ñu ngi lay gërëm di la sant baax Cheikh Mamadou Fadal. jërëjëf Serigne Modou Diop Diawbe comme ni ñu ko waxee woon rek moom nag dañuy daal di waxtaane tey li nga xamante ni moo di kaaraange ci biir dëkk bi di Touba ak li ko wër waaye itam dinañ waxtaan lenn ci taxawaayu Xudaamul Xadim gi nga xamante ni ak kuréel la gu am taxawaay loolu ci biir dëkk bi di Touba dinañ waxtaan itam ci ni nga xamante ni moo di sensibilisation ci askan bi waaye itam agression bi nga xamante ni am na ci jamono ji ñu génn mu indi leen ci ay bilan yu yaatu loolu lépp moom lañ ci àndal moom Serigne Mouhamadou Diop Diawbe bu ko defee rek xam naa fi ñu doore suñu question mooy Xudaamul Xadim taxawaayam yàgg na ndax door na wala doorul. waaw Xudaam moom door na. ndax liggéey la boo xam ne nii ci jamonoy Serigne Saliou la ko Serigne Saliou joxoon ndigal Serigne Amsam Serigne Blaan mu taxaw ko. yàlla dogal nag yemuñu ci loolu ndax li may wax toujours rek ni leen. lépp loo xam ni kilifa yi dañ koy def parfois dañ koy méngale ak yoon. mooy kilifa yi nga xam ne tamit xam nañ lan mooy yoon waaye xam nañ lan mooy ndigal dañ koy méngale ak yoon ci jamono yooyu nag mi ngi le 12 janvier 2016 ci lañ amoon taxawaay boo xam ni dañ ci amoon récépissé état bu ñu récépissé nag mooy loo xam ni état reconnaître na ko récépissé boobu mi ngi tuddoon ñi ngi defoon République du Sénégal association Xudaamul Xadim pour la préservation de l'orthodoxie de mouridisme reconnu par l'État, décret numéro 17889 du 12 janvier 2016. Bon, bi ñu ko defee
taxawaay boobu amoon na waaye ci jamono yee nga xam ne ay yëngu-yëngu amoon na lu baree bari jaxasoo ñu ne ñu woon nee leen tekk bi ñu nee tekk itam ki ñu joxoon ndigal ni nee leen tekk nee na joxaat nañu ndigal ni leen mën ngeen tàmbalaat seenu liggéey loolu tam mi ngi ko defoon ci màggalu Serigne Abdou Lahad ci kanamu autorité yëpp autorité administrative autorité yi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu judiciaire ak sécurité yëpp ña nga fa woon ak yeneen chef de service yëpp sëñ bi jox nu ndigal waaye nag yeesalaat ko ñun joxaat na ndigal pour nga liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon saytu ci dëkk bu sell boobu Touba kon door nañ bu yàgg-yàgg sunu liggéey am na ci loo xam ne ñi ngi koy def ci suuf am na loo xam ni ñi ngi koy def nit ñi di ko gis mooy li ñu gis ci wàllu màggal yeeg yenn cant yeeg yenn organisation yeeg yenn événement yeeg yooyu ñu ngi koy gis waaye am na lu ñuy def ci suuf loo xam ni loolu moom dañ koy lëkkaloo ñu ngi koy lëkkaloo ak police ak gendarmerie te loolu mi ngi dox mi ngi avancé bu baax a baax. mu ngi avancé bu baax a baax ba tey dañuy daal des ci Xuddaamul Xadim taxawaayam waaye itam ki nga xamante ni moo di Modou Diop Thiawbe taxawaayam ci Xuddaamul Xadim parce que da ngay dégg sax xale yu ndaw yi sax naan mu mënul ñàkk ci taxawaayu dëkk bi ban taxawaay la Modou Diop Thiawbe am ci biir Xuddaamul Xadim ba tax moom nit ñi di ko soxla toujours rek ci dëkk bi. waaw xam nga loolu du tey. du tey maa ngi fàttaliku jamonoy Sëñ Blaat boobu maa ngi jàngi daara Mamadou Diop yi daal yi waxoon naa ko fi waxati ko fi booba Sëñ Blaat bi mu fi indee gendarme yi indi fi xaj yi fi la ma fekk. booba yàlla dogal na nekkoon naa ci daara ji waaye lu jëm ci wàllu sécurité ak kaaraange daf ma mas a neex yàlla dogal nag maandu nag ku ñuy wax Malay Jaw moo topp ci baayu Massoor Ndiaye mii nga xam ne moo fi nekk léegi commandant brigade gendarmerie bi nekk ancien garage papam lañ fi njëkk a indi loolu lépp fi la ma fekk du luñ ma nett lu dul am fi la ma fekk booba Touba da ngay tux ba ci jumaa ji nga fay sab cigarette dugg ci jumaa ji booba kër yu baree bari yuy jaay sàngara ak di jaay lu ñuy tere ànd na fa gendarmerie ñu dem fa booba la Sëñ Blaat di woon xaj yi fii maa ngi fàttaliku booba ñu yor seen ay R4 lañ yor ak ay seen camion Renault yu mag yooyu bon ak waa LC sax ñoo fi ñëwoon waa LC mbaaw ñoo fi ñëwoon bon jàpp nañ fi lu baree bari ci drogue ak lu sëñ bi doon tere fii jàll ko ci gendarmerie bii dégg nga boobu metti woon na trop jamono yooyu ñuy ànd ak ñoom ñu ñuy xelal ma lay jaw bari commandant Diallo bi fi nekkoon dégg nga la comme ñoom ñëpp ñu daan ànd ak ñoom di xam di xool di jàng ndax la naan mbir boo koy def il faut nga jàng ko ñaar moo mën a nekk nga jàngee ko ci nii wala nga jàng ko ci nee li naan expérience fait la différence ñu kon ne ci loolu ba ni fi Sëriñ Saliou indee commissariat bu bees commissariat bi jannatu ñu ngi ko inauguré le 25 mars 2005 ci teewaayu ministère de Ousmane Ngom ministère de l'intérieur commissaire Diakhaté moo fi nekkoon bi fi commissaire Diakhaté nekkee Sëriñ Saliou boole ma ak moom sëñ Mouda bi mi ngi may dégg mu daaru Rahman bi ma Sëriñ Saliou boole moom pare dana mën naa ko fa yóbbu ma yóbbu ko fa ci pencum Sëriñ Son yi mu ñaanal ko ñu nekk ak moom di liggéey daanaka moom ci ñi ma jàppale woon lañ ñu commencé nag 2004 liggéey boobu au niveau de gare bu mag 2004 ba nii may waxee ak yow ba ni nga xam ne ñi laa ci duggee ci kuréel gële muy Safinatul Amaan xamoon nga ko ba ni ma ci duggee ba ni ma ci génnee ba ni ma demee ci Xuddaamul Xadim léegi nag loolu lépp expérience la boo xam ne liggéey la boo xam ne da ngay xam Touba mooy benn nga juddoo fi yaroo fi te yàlla dogal nga xam dëkk bi maanaam màggaayu dëkk bi jamono yooyu dëkk bi soriwul jamono yooyu dëkk bi rëyul lool ndax booba ci biir corniche bi rek lañ yem diggante poste contrôle bi ak Mbàkke ran la woon tableau rek lañ fi defoon booba auto pause la ñu am auto pause ak auto 406 yi nga xam ne da ngay manuel kanam gi da nga koy manuel mu doog a tàkk yooyu moo fi amoon 5 places yooyu ban aw na la ba ci yooyu mi ngi nekk ay li ma ci fàttaliku ay 75 76 77. jamono yi Sëñ Abdou Lahad waaw jamono yooyu la booba ñun Daaru Xudoos lañ dëkkee yàlla dogal nag ñuy ànd ak ñoom ci noonu booba nag boo génnee dëkk bi corniche bi daanaka diggante jàkkee sëñ Cheikhoum sëñ Saliou pale jóge bi rek daanaka nga fi gis li ci des lépp daara nga fi gis ay pël ñuy boobe foofu comprendre boobu dëkk bi yaatul mais bi sëñ Abdou Lahad yokkuloo sëñ Saliou ñëwee yokkul dëkk bi sëñ Abdou Lahad yokk ko ku ci nekk bay ci sa waar dëkk yi léegi dafa xëttaloo maanaam boo xoolee Touba ni mu réyee fi mu toll nii xëttaloo na ak Touba Fall xëttaloo na ak Belel xëttaloo na ak Bagdad xëttaloo na ak Ndindi xëttaloo na ak Daaru Manaan xëttaloo na ak wër na Mbàkke fu nekk comprendre nga daanaka caaween dugg na ci biir Touba maanaam xëttaloo googu mu xëttaloo te yaatu nag moo tax dëkk bi yaatu bari ay sañcaan
bari ñoo xam dañuy ñëw rek ñaan la pàkk nga may leen pàkk ñu dëkk tabax nekk fa xamoo lu ñu fa nekke woon ñii di trafic ñii di def lu ñuy tere ñii itam di jaar ci jub ndax foo gisee ku dëng gis ko jub jamono boobu nag ci la ñuy liggéey boo xam ne ñëpp ci teg seen bët ndax it li ñuy wax naan bu nit ñuy wax bàyyi leen ñuy wax yow ngay jëf booy jëf rek bu yàggee lépp leer fan yi nag li tax mu gën a leer mooy comme ni nga ko waxee ba tax nga invité ma mooy gis nga sëñ Mountakha ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér danoo atte ba pare layal atte ba pare layal ndax bi ñu ko yore bi ñu ciy liggéey am na ñu doon jéem a xeex di ñu jéem a xeex kuñ fi teg rek du am ab diir nga am ay jafe-jafe parce que xaj na xam-xam ba mën naa nekk mais mën naa nekk xaj na tam nga bañ a xam xaj na tam nga bañ a maîtriser liggéey bi xaj na tam doo xam dëkk bi ndax da ngay jàng ay lijaasa say këyit ba yor ko yaa xam commissaire nga yaa xam ab commandant nga yaa xam ab général nga mais Touba moom da nga koy jàng heure boo ñëwee ñu affecté la fi da ngay jàng Touba ba na nga fiy jógee boo fi jógee yokk xam-xam dégg nga la ko dem keneen ñëw fi ñun nag kenn affecté wuñu ñun lépp fi lañ ko defee kenn affecté wuñu amuñu 3 ans amuñu 4 ans fi la ñu nekk di liggéeyal sëriñ bi fi lañ dëkk xam nañ ci lu bare waaye jamono yii nag ci la nit ñu bare nag di wax loolu ngay wax ndax yaa ko waxal sa bopp man waxaluma la ko mooy bu fekkonte ne sëñ bi defut lii duñ xam ñun suñ capacité lan lañ doon liggéey duñ xam ñun lan lañ manoon duñ xam lan lañ doon liggéeyee ci ban expérience lañ doon dox ci ban doxin lañ doon dox ndax dëkk bi lu bari dafay nekk lu bari daa am ñoo xam da nga leen di jàpp suturaal leen am ñoo xam da nga leen di jàpp teg leen ci yoon am ñoo xam da nga leen di jàpp sensibiliser leen am ñoo xam da nga leen di jàpp sanctionner leen am ñoo xam da nga leen di jàpp teg leen ci jut leen yoon def ci li mu war a def ndax loolu lépp da ci am daa am loo xam ni mbirum dëkk bi la sëriñ bee koy tere mais yoon terewu ko loolu yoon terewu nag te sëriñ bi da ko tere ñun dañ koy terale sëriñ bi dañ koy bëggale sëriñ bi ndax jëmmi dëkk bi ak jëmmi sëriñ bee tax ndax sëriñ bi liy Tuubaa la moomal boppam en parlant de capacité Xuddaamul Xaadim ni muy doxee nga xam ne ñun dañuy toog ba ci yàgg rek ñu ne découvrir nañ benn affaire ci dëkk bi génne ko te coow du jub ban doxalin ngeen yor. loolu renseignement la. loolu tam da ngay jege force yi. jege justice loolu da nga leen di jege. da ngay jege les forces les justice borom xam-xam yi ñi dàng droit ñu lay jàngal di la jàngal di la éduquer ngay xam lan nga sañ ak lan nga sañut. deuxièmement muy loolu renseignement la. parce que fi ñu toll nii même policier bi même gendarme bi dégg nga la ko même procureur même président tribunal day am ay renseignement dégg nga ndax nit ñi noonu la ñuy def fi mu toll da nga gis ko tuumaal nit sax jéem koo yóbbu ñoom ñu am ay renseignement ba xam ne da nga koy tuumaal ndakit li nga wax du dëgg ñu bàyyi ko loolu lépp renseignement la. mooy dëkk bi pour nga am loolu ñun collaboré nañu ak population bi ndax man dañ may wax. man loolu sama fort la wax dëgg yàlla. population Touba ñu bari dañ may woo di ma wax. maanaam da ngay am ay sources comme ñun presse dañ koy amee. waaw source xam nga source renseignement. mooy am ba pare nga am source boo pare nga am ay preuve yu leer. comprendre nga ndax nit ki tamit doo ko tuumaal parce que nit dafa am àq ak yelleef dafa am droit li ñuy wax da forum civil dafa nekk fii droit de l'homme nekk fii comprendre nga. ku ci nekk dafa am lu mu couvrir loo xam ne da koy doomu aadama dafa am àq ak yelleefam. dégg nga boo xam ne da koo am. dëgg la nag Touba dëkku sëriñ bi la li mu bëgg rek la ñuy def ku ko defut it yaa tooñ sëriñ bi yaa njëkk a def violence. ndax àq boo mën a am rek àq sëriñ bi moo ko ëpp doole. ci dëkkam. àq boo mën a am ak droit boo mën a am moom mën nga ko amee feneen ci beneen dëkk ak feneen foo ko mën a amee mais Touba moom mënoo ko fa am parce que sëriñ bee ko moom. boo bëggee am sa àq ak yelleef rek mooy li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi nga def ko fi nga am sa àq ak sa yelleef boo ko amul nag mën ngaa bañ a am sa àq ak sa yelleef ci dëkk bi waaye bu boobaa ñu saytu ko nag ba nga xam ne duñ la tuumaal xam nga nit ki ni ko Mouhamadou Diop waxee mooy boo amee renseignement ba pare da ngay dem exploité ko. boo noo ko exploité fexe ba am renseignement bi te bañ ko yàkkamti soo amee renseignement bi te bañ ko yàkkamti dëgg nag. dana tax yow li ngay def nga def ko jàpp ki nga xam ne moo ko def te bu boobaa du ko weddi. ndax bu ko weddiwu rek day nekk en l'aise mooy bañ a tuumaal nit di ko yóbbu ci loo xam ni parce que asgor kenn du ko tuumaal di ko yóbbu kaso. asgor kenn du ko yeew di ko dóor. asgor kenn du ko yeew di ko yóbbu gendarmerie déedéet. wala police day am ay preuve à l'appui ak preuve matérielle. comprendre nga baax li ma mooy li ngay dugg ci tey nit bu ne leen dafa sàcc mbooloo mi wër ko naan dañuy dóor sàcc la ku ne yor yat mais yow nga ñëw ak sa expérience nga présenté wu ni leen sëñ ñu présenté wu kii lan la def ñu ne dafa sàcc la dafa sàcc coow li bari nga neen mais lan la sàcc ñu ne la lim sàcc ngi nii ñu teg sa loxo ñu xam ni lii la sàcc ñu ne ana kim sàcc kim sàcc ni maa ngi nii man la sàcc
dégg nga man la sàcc nga xam ne responsable la man la sàcc maa ko gis maa ko jàpp ci loxo wala maa ko def nanga nga gëstu loolu ba pare nga jël kii sàcc ak kii mu sàcc ak li mu sàcc jébbal yoon. bu ko defee yoon day daal def enquête boo xam ni bu collecté dossier am ba jébbal ko procureur comprendre nga waa ji du am fu mu sukkandiku ba ne sàccu ma waaye nit boo nee dafa sàcc donte maa sàcc la daan def. sàcc lay liggéeyee mais dafa sàcc te wane woolum sàcc wane woo kom sàcc kooku mënoo ko considérer sàcc ci yoon. ci yoon doo ko mën a considérer li nga koy considérer mooy jël jébbal yoon def lam ca rek bu koy bàyyi mu bàyyi ko ndax sàcc ba amul plaignant amul plaignante yoon nan la ko mën a yóbbu. dégg nga bi ci des mooy ñi nga xam ne nag dañuy taxawaal te amuñu fu ñu dëkk jóge ci yeneen réew ñëw ni naa nekk Touba di sàcc ak a taxawaal ne ci tabax yu yàqu yi dëkk ak yooyu loolu bu la yoon jàppee même boo sàccul wala police ramasse la wala ñu jàppale jébbal la yoon ci loo xam ni milieu suspect la bu boobaa ñoom mën nañ laa defal vagabondage defeere la nga dem ñu xam ne yow amoo fenn foo dëkk. kooku des ko am parce que boo gisee xale yi ñuy rey ci tabax yeeg yi ñuy jàpp ak yu demee noonu léeg-léeg gis koo xam ne day dëkk ci tabax am dépression wala mu tux yàmba ba am problème nga dugg ci biir tabax mu rey la dem sa yoon. yooyu yëpp day am moo tax Touba dëkkiin wi ñi nga xam dañuy tabax ay kër yu dul jeex tëj ko am na ci yoo xam ni man li may wax ni am na daaru mën naan yoo xam ni keroog am na. dinañ ci ñëw sax. waaw benn jigéen boo xam loolu laay interpellé koo xam dafa wéradi di jigéen sëñ Mbàkke Daba Sarr woo ma wax ma ko ma dem naxtaan ak moom ba mu jógee fa. mais dañ koo jël fat ko ci benn tabax. boo xam ni kenn amul fu ñuy jaar. après bi ñu découvrir affaire bi lañ ñu ko wax ñun ñu dem fa guddi mais bi ñu demee góor a ko fa fatoon nekk fa ak moom ba mu toll diggante te dafa wéradi. koo xam ne dafa wéradi jigéen la ñu ngi fii di dox ba léegi. yooyu mooy tabax yu yàqu yi nga xam ne amul benn kenn ku ko sécuriser loolu tam lu ñu war a wax la loo xam ni sëñ bi jox nit paak kenn defaru ko am ñoo xam dañoo taxaw defar ko wala nga tëj ko dem yoon lu nekk dafa ne loolu tam lu ñu war a waxtaane la. loolu moo tax ñun xam-xam bi ñu ci am demuñu armée de. pour ñu yóbbu ñu bac muy bàngoo formé ñu. mais formé nañu ci lan mooy droit ci li ñu ci xam te ñoo ngi ko ni di jàng formé nañu ci lan mooy wàllu sécurité te ñu ngi ciy dox li ñu ci war a dox di ko gën a jàng parce que tamit jàng du wees. ci yaa nga xam ne mooy ay service d'ordre yu demee noonu yooyu yëpp dañ koy xam maintien d'ordre yooyu yëpp dañ koy xam parce que nit ki da ngay jàng rek di continuer di jàng jàng du wees. parce que loo passé rek bu ñëwaatee da ngay xam exact lan nga ci war a def ci liggéey boobu moo tax nit ñi ñu bari dañuy dem sëñ am sam sëñ blaat xuddaamu demul. bu kenn yaakaar ni xuddaamu dafa dem déedéet desuduruñu ko ndigal li nga xam ne moom lañ jot ci sëñ am sam sëñ blaat. tam jot ko ci Cheikh Mamadou Mountakha te muy lu wér lu leer. te ànd ak i kilifa. ndigal loolu ñëw ci man mii toog mooy Xudaamul Xadim nañu def seenu liggéey ni ñu ko war a defee mais nañ ko ànd ak police ak gendarmerie. waaw bala ñuy dugg ci kaaraange gi dañuy dikk ci seen relation ak police ak gendarmerie ni ngeen di liggéeyee. waaw xam nga ñaar dafa am ki ñu jox ndigal tam am kayit yu méngoo ak yoon. mooy kayit bi nga tiim nii. man liñ ma ci sant rek ci laa yem kayit bi tam sëriñ bi jox na ko police jox ko gendarmerie jox ko mairie Touba jox ko préfet jox ko sous-préfet jox ko procureur jox ko président tribunal jox ko même procureur bu Diourbel ak président tribunal bu Diourbel. ku ci nekk jot nga kayit bii wane ni lii lañ sant Modou Diop lii lañ ko def loo ci Xudaamul Xadim loolu tam ci la ñuy tàmbalee ci la ñuy yem suñu lëkkaloog police ak gendarmerie nag mooy ñun sécurité prévention comité de veille et d'alerte prévention mooy luy waaj a ñëw. nga xam ne lii bu ñu ko seetaanee musiba dana am rayante dana am wala gaañante dana am wala yem nañ ci loo xam ni franc grand la ñu yem ci ñu téye kooku jàpp ko wala loo xam dégg nga li ko xam nañ ni lii bu ñu alerté wul police wala alerté wul autorité musiba dana am ñu alerté leen bu ko defee muy prévention. loolu mooy prévention mooy fexe ba jëye du am luy nuroog jëye du am loolu mooy prévention. waaw sécurité prévention. veiller et alerte alerte mooy lan mooy lépp loo xam ni dégg nga ko am na fa saasa rek nga alerte police ak gendarmerie ba pare orienté leen xam nga damay wax toujours ni leen. bu ñu fendi woon junniy gendarme ak junniy policier te collaboré wuñ ak population bi collaboré wuñ ak ñun duñ dem. danañ mën a dem nag ci liñ jéem waaye la ñuy jéem lépp dañuy collaboré ak ñeneen. parce que mënuñoo ñàkk bañ a collaboré ak ñun parce que dañuy collaboré ak ay civils yoo xam ne nii. joxuñu leen digal. xam baax le ma ñoo xam ni joxuñu leen digal sëriñ bi joxu leen digal yoon joxu leen digal. kon collaboration boobu mooy tax ñun ñu am li ñu bëgg te ñun ñu ngi koy am ak police ak gendarmerie collaboration boobu mooy lan mooy ñun dañ leen di alerte li am
comprendre nga. wax leen ko loolu tam vraiment ñi ngi ciy remercier commissaire Diegane Sène. moo nekk commissaire central bu Touba ba biig ci guddi à 1h30 2h ci collaboration am na boo xam ne nii ginnaaw ñi ngi def seen liggéey comme ni ñu koy defee ci biir jàpp bi ñuy jàpp. jàpp nañ koo xam ni kër kilifa la nekk te kii wu ñun bañ ko waxee ak moom fa saasa àggul këram da ko bàyyi parce que mooy liggéey bi comprendre nga. kon collaboration boobu mi ngi am alerte yi nga xam ne ñi ngi am koy amit buñ leen ko joxee moom automatiquement xam nga li gën a neex ci àdduna mooy ku la defal nga ne def na. comprendre nga boo ko mënta wax nga noppi soo ko mënee wax tamit te nga war caa wax nga wax ca bon moom ñi ngi collaborer ak ñoom moom bu baax a baax ak moom ñi ngi collaborer ak moom noonu la ñuy def ak moom. am na ci loo xam nag dees ko wax ci rajo moom xam na ñun xam na ndax renseignement ak sécurité du lu ñuy wax ci rajo toujours tout le temps parce que nit ñu baax ñi di dégloo ñi lañu ñeneen ñu dégloo mais am na loo xam ne suñu mbirum bopp la ci biir ñoo ngi ciy dox ak ñoom te loolu ñu ngi ciy gën a dox man ak ñi nga xam ne ñooy xudaamul xadim te loolu ñu ngi ciy dox bu baax a baax xàmmante nañ ràññante nañ te noonu la ñuy def ba li nga xam ne mooy banditisme ak affaire bi ñu di ko xeex waaw noonu tam la ñuy def ak gendarmerie noonu la ñuy def ak gendarmerie bon Massoor Ndiaye noonu la ñuy def ak moom muy commandant Belel muy commandant Ndindi muy commandant Mbacke bi muy commandant Kayal muy commandant Taïf muy commandant Ndula ba ci commandant bi nga xam ne mooy Touba Fall ndax Touba yooyu duñ ko wër bu dara amee léegi-léegi population bi woo la léegi-léegi soo leen jotee léegi-léegi boo jotee capitaine Wade wala nga jot ñi ngay jot fi saasi message bi buñ tasaaree message bi rek fi saasi dañuy jàpp kooku am na ci liggéey bu ñu ci defoon boo xam ni waa ji kambi Daaru Salaam yi lañ ko yeew borom 406 ñu yeew ko jël yeew ko ba mu ne ngoor duñu jël 406 bi mais bi ñu jotee information bi ma jotee information bi fi saasi relancé ko fi saasi motul une heure de temps xam nga waa ji fan lañ ko jàppee ca sortie tugnu ba mooy payaas ba ca sortie tugnu ba fa lañ ko jàpp nga xam ne 30 minutes 40 minutes booy génn jël nañ ko APS bi loolu tam dañ leen ci félicité waa gendarmerie ak ñi nekk ci autour APS bi ñu gën di contrôler li nga xam ne mooy APS bi ñi nga xam ne dañuy def naka su noonu dañ fay jaar parfois lu bare bare loolu tam noonu la ñuy collaborer ak waa gendarmerie mais yemuñu ci képp noonu la ñuy collaborer ak waa service d'hygiène ak waa ñi nga xam ne ñooy waa sapeur pompier ndax léeg-léeg ñu dox ba mu yàgg information parce que ñun dañu am ay comité yi dafa bari dañoo am ay comité ndaamaatu Saam Daaru Xuddoos Touba Mosquée fu ci nekk dañoo am ay comité yoo xam am na kenn ku ko jiite kooku ko jiitu am na ñoom nekkal ñoo xam ni lu ne ca koñ ba ñoom fexe nañ ba ñoom di leen ko jox dégg nga tey jii buñ toogoon ba mu yàgg accident am sax feneen bu ñu xamee type de accident bi naka la demee accident bi ndax oto bi dafa coincé ay nit a ca coincé wala ñaara ci gaañu wala kenn ci damm wala extra bañ xam ni loolu moo am ñun buñ jokkoo ak sapeur pompier du ñëw dellu xam nga nit mën naa woo sapeur pompier ne ko accident rek am na mais du ko wax niveau accident bi ak fi mu amee ak type de accident bi xam nga loolu day waral sapeur pompier tey ñëw jël oto bu ndaw ndeke oto bi daa coincé bu oto bi coincé woo tey ñoom bu ñu ñëw dañuy jël matériel bi nga xam ne mooy matériel buy dindi ko coincé bu ñëwee dañ koy dindi automatiquement loolu def nañ ci lu baree bari dem nañ ba sax suñu numéro am ko ba yenn événement yi boo amee fu mel ne Porokhane fu mel ne Daaka am na ñoo xam dañuy jógee fii di dem mais bu ñu amee ci accident ñun la ñuy woo mais bu ñu wooyee lieutenant bi nekk fii moom dana xam région booba kan moo fa nekk ci commandant compétent boo xam dana fa nekk bu dee gendarmerie boo woowee gendarmerie danañ ko xam bu ko defee dañuy gaaw xeetali loolu ñu ngi ciy dox ak ñoom ñu ngi dox tam ak waa service d'hygiène au niveau de Touba ci ñi nga xam ne dégg nga la comme dañuy gas fonce bàyyi ko ci mbedd muy wala ngaan rek di wéy ak ñi jaay produit primé ñi ngi ciy dox ak ñoom ñoom it xam nañ li may wax ci rajo laa koy wax ñoom xam nañ ni ñi ngi ciy dox ak ñoom loolu lépp renseignement lay doon ñi ngi dox encore ci ñi nga xam ne mooy service d'élevage muy inspecteur Sall bu Mbàkke ci ñi nga xam ne dañ daan jaay yàpp bu baaxul ak ñi nga xam ne dañuy jaay yàpp sàcc dañ daan patrouille guddi ba mu yàgg ñu yem ci oto boo xam day yor sàcc yàppu fees comprendre nga yàpp woowu bon dañ koy téye ñun dañ koy téye loolu dañ koy jàpp bu ñu amul lu ñu leer dañ koy jàpp bu ñu ko jàppee woo ki nga xam ne mooy service d'élevage ni ko am pare ci ñun duñ ci def procédure duñ fayu kenn moom dana def enquête am moo police ak gendarmerie loolu def nañ ci boo xam ne fii ci entrée Mbàkke bi ci ginnaaw raana bi ñu ngi ci ñaanal commissaire Issa Sow yàlla na ko yàlla xaare àjjana Ndari Diop lañ ko jël benn oto boo xam ne dafa sarse ay béy ba fees del ñu ñëw on va nous proposer 300 000 francs ma ne ko may ñu xaar tam bi ngi yor blouson di wane ni moom boucher la oui di wane ni moom boucher la mais bi ñu fexee ba jokkoo ak Issa Sow Ndari Diop ñëw élevage
ñu jàpp oto bi dañoo dem ñoom police dafa dem ak gendarmerie topp seen enquête ba xam ni fii ndekete gars yi dañoo sàccoon braqué woon jur gu baree bari di dem rek di sàcc di tegale loolu lépp renseignement koy dox maanaam réew mu la gën a développé boo amee insécurité renseignement lay doon boo demee ci bitim réew foo wootee moodu yi fu ñu wootee rek oto taxaw fa loolu tam moyen lay doon renseignement plus moyen loolu ñu ngi ciy dox ak ñoom noonu la ñuy doxee ak service commerce bu Mbàkke bi ñu ngi may dégg wala seen instant di ma dégg am na ci màggal gi loo xam ne nii ñoo xam ne dañ doon jaay produit primé yu bari bon ñu nit loolu défendre Touba lañ ciy def ndax mënoo nekk commerçant sëriñ bi aar la ci dëkk bi nga dem jël sa conteneur boo xam ne la ci nekk lépp produit primé la nga ne màggal Touba jub si na naa ko jaay si Touba moo xam biscuit la moo xam ay produit këng fu la moo xam ay médicament la mais ñun nag fañ ca yem mooy bu ñu leere ni yow lii nga dugal Touba produit primé la maanaam date bi dafa jeex ku ko lekk mën na laa indil rey mën na rey nit loolu insécurité la wala mën na la indil li ñuy wax ay cancer wala mën na indil li nga xam ne feebaru roñoo lay doon gis nga fi ñu toll nii boo demee hôpital jalis bi mi ngi mel na ay dégg nga yooyu yëpp produit primé da koy def bu la sëñ bi aaree ba nga mën a jaay loo xam ne kenn du la jàppit war ngaa mën a dimbali sëñ ba doo jaay produit boo xam ne date bi dafa jeex loolu on va travailler ensemble parce que loolu préfet Mané bi fi nekkoon moo nu boole woon ak moom ak préfet Babacar Diop boole ñu ak service technique yooyu ni leen liggéey leen ak waa Xudaamul Xadim ànd leen ak mu joobe ci loolu ñuy dox loolu nga xam ne màggal day jub si fii liñ fi jàpp nañ fi loo xam ne bi ñu koy taal fii ci Mbàkke ay millions la ba ci tamaate bu ñu fi jàppoon boo xam ne tamaate bi 700 lañ ko doon jaay yu 5 kilos yi loolu ñun ñoo ko jàpp am na yoo xam ni bu ñu ko doon wax fii du jeex waaye ñun noonu la ñuy lëkkaloo ak ñoom mais nag avec la preuve boo xam dana ànd ak expérience boo xam ne nit kii doo ko toroxal doo ko def naan bu fekkee nangu nga bu fekkee jàpp nañ la ci lu sëriñ bi tere nga nangu danañ jaar ak yow fi ñu war a jaar ba teg la ci yoon mais boo nanguwul nag lépp lu mu la jaral yow ba ne doo ko def lépp lu mu la jaral ba ne doo dem police wala gendarmerie dana la ko jaral pour ñu jébbal la police wala gendarmerie am na solo kon dañuy daal di ubbi antenne bi rek ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 xanaa ñu bàyyi sama waaw sëñ Fallou sëñ Modou Diop Diawbe xam nga dafa doon développé lu bëri moo tax gis nga mbir nekk ci te xam ko dafa ëpp solo nga nekk ci rek te xamoo ko moom yàlla dafa dogal ma yàgg ko bëgg nekk ci te xam ko gis nga bi may alerté ci ñàkk sécurité gi nekk Touba amul woon loo xam ne man gëmoo ne dinaa ko dund Modou Diop alerté nga ma lu ma 3 jours 4 jours man ma am lu ma dund loolu nag mën na nekk ci sama liggéey mën naa tax ma dund lu mel noonu waaye lépp ci ñàkk sécurité la dañu bëgg nga gën a xuuse ci ñàkk sécurité gi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi ndax fi mu toll nii sax dinaa joxe benn numéro ndax am na ñu doon woo fële ci booy dem Ndindi dëkk bi damay fàtte tur bi xam naa dina ñëw sama xel ki ma doon woo foofu maa ngi koy ñaan su fekkee ne yorul crédit bu doy pour jaar ci 88 bi mën na maa woo ci 77 wala mu envoyé message ci 77 177 43 70 77 177 43 70 sëñ Modou jamono ji dafa mel ne comme ni nga waxee yéen war ngeen di fesal seen numéro ba xale yi ndaw yi sax am ko te it xale yi ñu responsable ba duñu leen ci foyee comme ni ñuy foyee sappoor yi. garaaw amul problème ñun moom wax dëgg yàlla la population Touba moom wax dëgg yàlla reconnaître nañ ñu te dañ ñuy woo ndax da ci am ñoo xam ne duñu ñemee dem police. am ñoo xam ne duñu ñemee dem gendarmerie. waaye ñun buñ ñu wooyee ñun danañ mën a xam nañuy waxee ñoom. ba branché ko police ak gendarmerie. li may wax rek mooy kenn mënta def sécurité qui que ce soit. te doo collaborer ak police ak gendarmerie ndax dañuy police nationale gendarmerie nationale. ñoom ñooy def procédure ñoom ñooy def enquête ñooy officier police judiciaire. am na loo xam ne sax ñenn ci police sañ ñu ko mais officier police judiciaire moo ko sañ. kon nag loolu collaboration lay am bi ci des mooy population bi am nañ ci part de responsabilité. part de responsabilité bi mooy lan mooy ñoom ñooy victime agression yi. chaque jour. ñoom la ñuy rey seen i nit ñoom la ñuy jël seen alal. kon population bi képp koo xam ni yaakaar nga sëñ Touba wala ngay citoyen sénégalais da nga am part de responsabilité ci sécurité. parce que mënuñu xam nga biir dëkk bi mën nañ gis police nii gendarmerie muy wër nii et cetera mais quartier périphérie yi am na heure yoo xam ni ay 13h 14h nit ñi di nelaw heure yoo xam ni ci quartier périphérie yi muy bari ñoom population bi ñoo war a nasu ànd nekk benn. gën a taxaw ci am fulla ju toll ne nag bu ñu gisee loolu ñoom ñëpp ñu jóg taxaw. bu ñu ko jàppee ñu woon. man sama numéro danaa ko joxe. avant muy tëj danaa ko joxe ñun buñ ñu wooyee danañ ñëw suñu ñëwee danañ ko réglé jébbal police jébbal gendarmerie dégg nga xam nañ secteur gendarmerie fan la tàmbalee. fan la yem man xam naa secteur gendarmerie fan la tàmbalee. fan la yem secteur police yi sax
ak police xam naa fan la tàmbale ak fan la yem bon boo gisee ma lay wax léegi naan la parce que liñ ciy sant police ak gendarmerie mooy di leen ci remercier man su ma leen wooyee dama leen di jot comprendre nga dégg nga léeg-léeg nga gis ku ne léeg-léeg mu woo leen du leen jot dëgg la mën na nekk waaye xaj na ñu bari dinañ jaar ci man léeg-léeg may jaar ci ñoom ñoom it ñu gën a yombal seeni téléphone gën a yombal seen numéro vert comme gendarmerie am na ko police am na ko ku leen woo ñu jot leen mais li ci nekk mooy léeg-léeg mën nga woo police wala gendarmerie ni ko quartier Kër Mbay Saaxo ca garabu Baay Jóob mais police du ko xam boo ne ko Daaru Xudóos ak ni mu rëy lépp Daaru Xudóos ñaata quartier ñoo fa nekk ñoo bari voilà am na ay Kër Vele am na dégg nga comme ñaari Baay Faal am na garab yi foofu duñ ko xam am na sàq ba waaw fu ne am na fa léegi nag loolu gis naa fan yee ci ginnaaw ñu def benn daje résidence Xaadimu Rasuul woo chef de la yëpp dajale leen ñuy wax ci affaire sécurité boole wuñu ci mais ñun xamoon nañu fii lay mujj wax dëgg yàlla nag war nañ leen cee boole nag xamoon nañu fii lay mujj parce que délégué de quartier bi mënta dajale ay nit di leen fay yoruñu ay moyens yoruñu ay oto mais ci ñoom lañ war a defee réew pour bu police di ñëw xam fi mu jëm am déet te muy dëgg te mooy dëgg li ñu war a def mooy former xale yi ki nekk ci mbojj moo la mën a wax ne dugub ci tool former xale yi ci seenu quartier comprendre nga jàppale leen ci seenu quartier dégg nga ko la ca maire yi war a jàpp ca la ca weneen ñeneen war a jàpp ca bu ko defee ñuy xeex lépp lu jëm ci sécurité insécurité bu ko defee police ak gendarmerie xamante ak ñooñu ñu mën a collaborer man damay gis ci discours police toujours ak discours gendarmerie ñuy wax ni yéen population bi yéen a ci mën a jàpp il faut ñoom ñoo koy wax ginnaaw ñooy wax loolu nag ñun jox nañ ñu ndigal lu ànd ak yoon mais ñoom itam sëñ Modou nan ñuy jéem nan ñuy jàppale di ñu protéger itam parce que population buñ ci jàppee ba pare wëlbati ko waat ki nga xam ne nekk na di def ñaawteef ñu feeñal ko mu amaat ci ay jafe-jafe su yàggee ñoom itam dafa am ñaari mbir xam nga ki nga xam ne yow mandaté wuñ la boo ko Xudaamul Xadim comprendre doo élément sécurité boo ko police boo ko gendarmerie li nga man mooy renseigner ki war a def mu def ñun am na foo xam ne dañ ñoo sant ñu def waaye dañ ñoo sant fu ñu yem ñun boo ñu wooyee am nañ droit jàpp ko buñ ko gisee ak preuve leer su dee lu flagrant am nañ droit jàpp la bu dee lu sëñ bi tere kasaale ka noonu mais bu ñu téyee ba noppi nag duñ la torturer duñ la def dara dañ lay jébbal yoon boo nangoo dégg nga fekk def nga li ngay def mais ñun dañ koy accompagner dem ba ci bu police buñ demee ni chef de poste bi mun a ko ñun dañoo jàpp kii ci nangam ak nangam ak nangam kii la sàcc porteel nu mention mu porteel mention ma denc ma téye ma xam ne indi naa fi diw heure tel laa ko indi mi ngi ak man ma téye comprendre nga léegi ki ci des citoyen sénégalais bi tam war naa xam ni boo amee carte d'identité nationalité sénégalais am na droit jàpp kuy jaay drogue waaw am na droit jàpp kuy sàcc am na droit jàpp kuy rey nit xanaa xamoo ni tey nga gis nit ñu koy sonal nii ngeen dàndante ñuy xeex wala ñu koy sonal wala ñu yëkkati paaka wala jaasi wala bëgg ko agressé wala bëgg koo gaañ nga ne sama yoon newu ci daw dañ la war a jàpp buñ la gisee dañ laa war a jàpp non assister personne à la danse si amoo ci droit waaw da ngay jéem ba mënoo loolu nag nit ñi dañ ko war a bàyyi xel dégg nga sa moromum jullit yuuxu guddi nga bañ ko wallu loolu lan nga ko mën a gisee bëri na fi de mooy tax li am di am léegi nag yëmatuñ ci loolu léegi ñiy def ñaawteef yi ay particulier la ñuy yor dugg ci dëkk bi léegi bala ngay dugg ci ñi nga xamante ni ñooy def ñaawteef yi askan bi nga xamante tey ñu ngi toog di déglu nan lañ mën a jàppee ci kaaraange gi dëgg-dëgg ci nii rek renseigner ak alerter jox nañ leen suñuy numéro mais nag Modou foog nga jot doliwaat numéro yi danaa ko joxe bala ñu tëj danaa leen jox numéro police jox leen numéro gendarmerie jox leen sama numéro nañ ñu woo amuñu heure ñun ba 4 heures de matin 5 heures dañ ñu woo li ñuy mébét sax sëriñ bi di ko mébét te ñu ngi ñaan mu mébét ko mu àgg ak moom muy sëñam laa dafa am vision ci liggéeyu Xudaamul Xadim dafa am vision ci sécurité dafa am vision ci war may dëkk bi mais dafa am vision encore ci ñi nga xam ne dañuy contre sëñ Touba ak di indi leneen lu bokkut ak njàngaleem sëriñ bi vision boobu la am ba tax na mi ngi mébét ay 4x4 double cabine yoo xam ni danañu ko jox yoo xam ni bu nu ko xësee jox ba nu jot ci duutu ñu nelaw fépp fu gaa yi taxaw dañu fay taxaw bu guddi jotee dañuy fanaanti ni gaa yi fanaane la ñuy fanaane ba 6 heures de matin ñu dem loolu moom dina baax loolu sëñ am sa mi ngi ci vision bi mi ngi koy def mi ngi koy toppatoo am naa ci lu ma leer mais day nit koo xam ni du laaj kenn dara dafa discret quoi waaw lu mu am sëñ bi la koy jox xaar sëñ bi lu mu ko jox mu jox ma man mii li may jox kenn xamul nu mu toll te mën naa ko seede ci rajo parce que ku am yëg la ku am yëgu doomu aadama la te ku jàpp doomu aadama la te nit boo ko jàppee rek yaa ko moom man jàpp gi ma jàpp ak li ma tax moo tax li mu bëgg danaa ko def dégg nga te gis naa ni mi ngi ci yoon woowu
dégg nga du ne kenn jox ma mais ku ko jox mu defal la sëñ Tuubaa léegi nag loolu ci boppam vision boobu mu am bu amee ñun danañ am beneen méthode de travail bu ñu def ànd ak police ak gendarmerie ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ba ci suñ mbokki Baay Faal yi toujours dama koy wax parce que kenn mënta liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey ba sëñ Tuubaa nangu ko te Seera Faal du ci amul yoon loolu moom ñun xam nañ ko man boo xam naa ko xam naa fi ma Seera Faal yóbbu xam naa ko loolu dañ koy dox parce que tool bi dafa yaatu ku nekk na bay bu sa police dee bay gendarmerie dee bay Baay Faal di bay ñi jub nag di bay te ñi dëng nga xam ni duñu am jàmm parce que daa am ñoo xam ne ñun bu ñu leen toppee gis nga képp koo xam ne yaa ngi wax ci loo xam ne du sécurité waxtu lu jëmale wu Tuubaa man pour man yow noonu sëñ bi laa la def ba pare pour man yow ku jubadi laa la def ñëw leen ñu ànd xeex insécurité ñëw leen ñu ànd xeex li sëriñ bi tere ñëw leen ñu ànd nekk benn pour ñu liggéey sëriñ bi ci sécurité képp ku ci jàppul ci sa bopp la këpp waaw am de loolu mooy dëgg parce que bu ma danaa la jox li ñu fi 2 mois yi li ñu fi agressé ci ay nit te bokkut ak li nga xam ne gendarmerie jàpp na ko ak police loolu mooy kon population bi des na trop bërki démb commissaire Diegane Sène waxuma ko sax waxluwuma ko maa ko gis parce que damay yor sama oto man it tëj sama oto di wër ci dëkk bi ba 3 heures damay xam day wër guddi dafa wër guddi da ngay dem ci benn commerçant boo xam ne dañ yor 20 magasins 30 magasins waaw benn gardien lañ fay teg di ko fay 30 000 du yor arme est-ce que loolu jaadu na xomb yi ñu tëj seen place yi baaxul est-ce que jaadu na du yoon nañ waxante dëgg non dégg nga te yow sa kër la nga fa def ci matériel ëpp na 20 millions am na fi commerçant yoo xam ne dajji nañ seen i place jël seen i 50 millions waxaguñ de ak ay 100 millions ci Touba dégg nga bërki démb police am na alerte bu mu jot am na police alerte bu mu jot commissaire bi tasanteeg police a ngi patrouille ci dëkk bi ba ñu demee fekk gars yi di dajji ñu daw coffre bi ñoom ñoo ko indi ñoom waa police waaw ñoo indi coffre ba xam nga buñ doon leneen dama naan leen police defu leen li ngeen war a def buñ demoon beneen yoon buñ defee lu ñu war a def dama naan leen defu leen mais biñ defee lañ war a def ñoo jël coffre ba bi ñuy woo commerçant bi woo nañ ko depuis bi affaire bi amee ba suba mënuñu ko jot téléphone te coffre am bi yor xaalisam police jël na ko téye ndax gars yi dañ ko doon yóbbu amuñu seen caméra surveillance du dox guddi mënoo leen a woo téléphone jot leen délégué de quartier yenn amu ci ñoo ci woo téléphone jot leen pour lan te yow warul jafe de te yow nga waaw dégg nga dangaa war a wut ay gardien yu baax jox leen autorisation arme ay ponkali mag yi jëm fay leen lu jaadu ab gardien des na ko fay 40 000 gardien 100 000 sax waru ko def gardien dañ laa war a fay loo xam ne dégg nga comme dalay kii day fanaan kii di yenn am na station yoo xam ne boo ci demee ñetti gardien wala ñeenti am autorisation port d'arme bar réel la ñu yor ak ay banque comprendre nga léegi nag ñaar moo mën a nekk yow mënoo jël sa xaalis ni doo ko denc sa bitik waaw nga yóbbu ko ci banque bi banque bi na wut ay éléments yu sécurisé comprendre nga mënoo yor ni damay dem sama kër bala ngaa dem ñu kar la jël ko fullaak fayda ji ñoom population bi dañoo war a taxaw ci loolu dégg nga parce que ku ci xoolee bañ a rey da ngay perte dégg nga enquête lay doon ñu kon ne dem da ngeen a war a sécuriser seen alal sécuriser seen bopp loolu mooy dëgg ku waxul li wax leneen am na kilifa yu ne fii ci dëkk bi seen i kër dañu faa def ay gardien mais ñu gën koo yokk comprendre parce que mouvement bi ñu heure bi ñu toll heure sedd la heure jaay gerte la heure am xaalis la li ñuy wax heure traite la comprendre nga bu boobaa tam ñuy def lu ñu xam bañ a accuser nit gaañ ko dégg nga nit ki daal bala nga koo jébbal yoon na leer naññ comprendre nga waaye nag bala ngaa sécuriser kenn da ngay sécuriser sa bopp waaw est-ce que agression bu bees bii di am comme ni nga ko doon junjee léegi ñi nga xam ne ay oto la ñuy yor armé wu est-ce que ñooñu dinañ neex a wutal kaaraange tamit kay dañuy neex a wutal kaaraange ak borom moto yi dañuy neex a wutal kaaraange parce que sàcc day xool ba jàng terrain ba ñëw noonu lay defee yow yi des fois dañ lay fekk sa boutique nga taxaw ñuy dóori dama ni la xam nga loolu lépp dama ni la sàcc day sàcc waaw sàcc day sàcc dama day sàcc mooy fu kenn newut ak fu mu xam lay dem mais li mu leen jaral dala koy jaral li mu leen jaral rek dala koy jaral léegi yéen ban taxawaay ngeen ci am non ñun taxawaay moom mooy ñun li ñu war a def mooy sunu moyens yi bu ñëwee ñun ni ñu daan def danañ ko def danañ wër dëkk bi di patrouille lépp luñ gis te tegul ci yoon lañ ca mën a gérer dañ ko gérer lañ ci mën a gérer dañ woo police ànd kook ñoom danañ duñ leen umpale te ñoom it duñ ñu umpale waaw matériel yi ñu war a yoon nag moom danañ ko yor ñoom ndax li ma la wax rek bala ngaa sécuriser kenn da ngay sécuriser sa bopp mais mu tegu ci ay cadre légal mooy dëgg dëkk bii nag di Touba il faut ñu defaat séminaire ci wàllu sécurité surtout loolu séminaire laa la wax de dégg nga tey jii wax dëgg yàlla
li ñu am ci ay bien li ñu am ci alal li ñu am ci xaalis li ñuy investir kenn ku ne structure ba nga nekk ah lu ne di am xaalis tey jii fukki 4x4 yu bees kepp mën nañ ko jëndal seen bopp Touba. waaw dëgg yàlla. fukki 4x4 yu bees kepp buñ ko jëndoon yu bees tàq nii kenn moomu ko sëñ Touba ko moom nañ saytu kaaraange gi. war na mën a nekk jox police ñetti oto. jox police ñetti oto ne ko moomu leen ko. donte maa def nañ ko ñu dolli ko. jox gendarmerie ñetti oto muy 6. comprendre nga dégg nga la ko. ñun ñu wutal nu oto jox na ko comprendre nga. dégg nga baax laa na ni ñu ànd leen ak police ak gendarmerie ngeen liggéey effectif bi day mat day doy parce que foo jëlee ñaari gendarme wala ñetti gendarme teg ci oto. ci benn oto jël juróomi xudaamu teg ci oto. comprendre nga. nga taxaw benn lieu population bi yëpp am suñuy numéro ku woote ah policier bi bu ko xamul ñu ne la béréb sàngam la ànd ak yow wan yóbbu la foofu. sécurité daal di am ñu lëkkaloog ñëpp nag dégg nga comme ni man ni may lëkkaloog ñëpp noonu la ñuy formé gars yi ñu lëkkaloog ñëpp man lëkkaloo na ma ak ñëpp. wax dëgg fa yàlla on va travailler ensemble comprendre nga. waaw waaw liggéey moom ñu ngi ci lëkkaloo. am naa nag benn jikko bu ndaw boo xam ne moom am naa ko mooy man moom ku ma wala jox nga wadd. maanaam fu ma jox ma wadd. voilà yow dugg nga ci. man moom koo mën a doon boo ma yëgut boo doon dem ci yàllaa ki ñëwit fii laay taxaw wax la ni la fii nga may yem. sëñ Modou muy ku man doon muy police muy gendarmerie muy keneen ku man doon. koo xam ni yaakaar nga ni cof nga ma rek bu soobee yàlla moo woon la gannaaw suuf. ñu fàttali mbokk yi ñuy déglu rek bari na ñu nuy jàmbat ñun ndax suñu émission bi ñu def ci wàllu ñàkk kaaraange waa Daaru Salaam sanc Daaru Salaam démb rek bi ma ñëwee avant may annoncé émission bi sax Fallou Lo te ngeen te mu invité woon nee na barki démb rek am na agression bu am seen koñ boobu Basirou Diong miy def émission fii nee na fii ci ginnaaw armée de Daaru Salaam yi liñ fay agressé nit bari na te foofu ci Touba la bokk beneen bi ci topp mooy ci yoonu Mbusoobe bi diggante boobu liñ fi kar nit bari na ci côté Jakarta yi beneen bi ci topp mooy boo jëmee si xaw ga côté kër Ajjuma Diop ak yeneen quartier yi wër foofu yëpp foofu am na ay jafe-jafe sécurité am na ku ñu woo ne Mbàkke Baari la dëkk nee na foofu itam vraiment la fa nekk ci ay jafe-jafe mënuñu koo xam te ñaari sàcc yi ñaar la ñuy yor yenn saa yi ñaari booy lay doon yu ànd leneen li ci des ñu nekk ay jakartamaan loolu sëñ Modou ndax yéen a ngi ciy bëgg yéen a ngi ciy jéem a wut solution ndax fi mu toll nii tey kenn ñemeetut a yónni sa doom timis kenn ñemeetut a génn sax ŋàbb dara te sax am na sax ñu ne ma am na ku ma woo sax Mbàkke Baari nee na sàcc gi sax léegi àggatul guddi nee na bëccëg gi sax nit da yor jakarta fekk ku yor portable wala ku gàddu saagam ñu këf ko dem. jërëjëf loolu nga wax am na loolu mooy li ma waxoon rek population bi gën a taxaw ñun ñu gën a taxaw. ñun taxawaay bi ñu ci war def dañ ko def daa am loo xam nag dees ko wax ci rajo. waaye ñun danañ ci war def maanaam li nga wax ci agression bi. gis nga 2 mois yii. li ma ci mën a wax rek. li ma ci mën a wax ci ñaari weer yi ci ñaari weer yi. mooy bëccëg gi am na. danaa la ci dugal. am na loo xam nag du ma ko wax ci rajo ndax ñëpp a ngi dégg. ñu fàttali mbokk yi mais danaa ko wax ñi nga xam ne. ñoom ñooy autorité administrative ak autorité ak force de sécurité yi yaakaar naa am nañ ci. Fallou sa numéro yi ci ginnaaw standard bi après nga joxe ko. fan yi ci ginnaaw. Sinwaa yi nga xam ne ay étranger lañ pourtant dañ leen agressé jël ci ñoom 3 millions gaañ leen. am na benn commerçant boo xam ne 100 millions lañ jël fii ci place am. station Daaru Manaan bii ngay wax kay. sa 21h la. muy Baara Cissé ba léegi dañu naqari. dañoo naqari. trop parce que reyin bi dafa ñaaw. ñun xam nañ ko. buñ demee ba Touba ñuy fekk ngay julli gée ba pare toog sa siège ñu fekk la fa dóor lañ lay dóor jam la def la rey la. mais enquête bi mi ngi dañ lu ñu def rek nañ xam ne bis dana feeñ. waaw dana feeñ dégg nga Daaru Xuddoos ku ñu wax Xaadim Mbuub fajar la génn di jëndi gerte. ñu kar ko góor ko jaas jël 1 million. Serigne Ndiaye Sam Sonatel mi ngi may dégg. are guy ga ay moto lañ yor Jakarta du Jakarta yëpp a bon. bu ñu nee Jakarta maan yi am na ñoo xam dañuy liggéey. daan seen doole. ñooñu di Jakarta maan yi liggéey di daan seen doole. dañoo war a dugg ci biir sécurité ci biir sécurité ñu ànd ak ñoom liggéey. ñu seppi ñi nga xam ne dégg nga la comme dañuy def naka sudul noonu. dégg nga moto agression yi dañuy agressé Touba di dugg Mbàkke. dégg nga yooyu yëpp dañ ci war a jàpp ba nga mën a xam bi ci des mooy waa station yi ak banques yi ak baana yi ñëpp war a jàpp ci sécurité yi ak commerçant yi. guy siyaare gis nga. ki ñu faray barki dem ñu ne daa sàcc. te ñu suul ko. te dégg nga. te ñu ngi naan sàccut ak dañoo jaawe loolu lépp ñàkk a teye la. waaw soo teyoon même bu doon sàcc la. xonet quoi xonet bu doon sàcc. waroo ko rey. waxuma nag bu ñu wax ay jaawal loolu tax moo tax maîtrise ak tey baax. gaar bu mag gis nga dafa xew barki dem.
dégg nga ci ku ñu rey door ko birig loolu lépp ci 2 mois yi la dégg nga sàcc jur gi bërki démb gis nga ki sàcc jur fële mais kooku ñi ngi remercier ndaw si ak Abdou Saw parce que jigéen na ko gis mu dem waa ji dóor ko waaw dal ci kawam dóor ko comprendre nga waaw mu dem woote ji ñu gaaw cercle kër ga Abdou Saw dem fa mais mbaa gaañul ndaw si non gaañu ko mais liy war mooy fekk nañ fa bëy yum sàcc fekk nañ fa yàpp mu fees bañ jàpp ko police su ndaamaatu fa saasa bañ leen woowee lañ dem loolu mooy intervention moom ci kër la ne woon ci kër mais naa ne sëñ Modou gars yi sécurité bi pour mu gën a dooleeku foog chef de quartier yi ak délégué de quartier dama ne la chef de quartier yi ñenn ñi defuñu seen rôle gis nga fii ku yàlla bind boo la Sëñ Blaat waxoon rek laay wax boo demoon arasaka ñëwit fii lañ xaar gars yi di jaay pàkk rek dégg nga baax li ma la am na ci ñooñ defuñu seen rôle dama ne la fii lañ leen dajale kër sëñ Touba Daaru Manaan préfet Babacar Mar moo leen dajale ni leen ñu exécuté ndigal li monsieur le maire nga fa bañ paree foofa lañ ca pare chef de quartier lañ ca pare est-ce que déggal ngeen dara mi ngi ci kii bi comprendre nga parce que buñ jëloon ay xale yene ca koñ ba xoolal xale yi nga xam ne tey jii ñi ngi dugg ci gaal yi dem ñii di xaru ñii def lu nekk tey koñ bu ne muñ mobilisé woon 20 personnes yi xale former leen comprendre nga jàngal leen nan la ñuy relater renseignement alerte nañ leen koy defee ñu ànd ak police ak gendarmerie xale yooyu ne ca koñ ba waa koñ ba di leen kenn ku ne bu doon joxe 1000 francs képp di leen ko jox ñoom ba pare di leen neexal dégg nga ñuy ataaye kenn du fa sàcc te la ciy gën a garaaw mooy ñoom dañuy xam koñ ba ndax seeni koñ ku fa dugg te bokk ci ñu xam ko ndax seen i ndey ak seen i baay fa nekk nga xam ne ña fa dëkk lañ koy def te ñañ koy defal bañ a doon ñoo xam dañuy def lu ñuy tere ndax sàcc dee su ko dénk dégg nga wax naa la foofu ci agression yi dégg nga oto bërki dem fii sàcc nañ fi ay oto ñett xaw ma ñeent sàcc oto xam ne benn 306 bu ñu fi sàcc bërki dem ku ñu wax Maam Jaara bërki dem dañoo ko saagam jël 75 000 am dégg nga loolu lépp ci mois bii la 2 mois yi la waaw dégg nga umul xuraa daaray sëriñ Moodu Xabaan Mbàkke nit génn nañu ñu jël paaka teg ko jeesi gor ko jël alalam ca daara Xabaan moom sëñ Fàllu waaw Daaru Manaan gii ngay wax jox nañu renseignement yooyu ndindi waaw sàcc gi ak Mor Seck ay motoom dañ ko jël barki dem dégg nga Mbàkke Xewar gii nii ngeen nekk dajji nañ fa jël fa ay télé ak ay portable saam jigéen teg nañ ko fa paaka li may wax ci télé laay wax ñi may waa saam ñi ngi may dégg am na yoo xam ne yu ndaw yi laa lay wax rek mais yenn yi man dama koy téye dégg nga Assane Ba université Sëñ Blaat bii bu bees bii ci gannaaw université bi lañ ko dóor moto dóor ko jël ñaari portable am ak 700 000 am Assane Ba numéro téléphone am mi ngi nekk 77 090 94 07 est-ce que dégg nga Saam Guy ga def nañ ko fa barki dem koo xam ni Serigne Diagne mi ngi may woo di ma ko wax Daaru Tansil ay Gédé Sura yooyu yëpp dafa am dégg nga kii barki dem am benn commerçant boo xam ne du ma tudd turam mais marché la jógee di dem këram ñu kar ko dégg nga dóor ko ba muy bëgg a dee doon jël saaga ke sëñ Touba gii ke sëñ Touba gii ci gannaaw poste bi yónni nañ fa nit xaalis 2 millions 400 gars yi topp ko ay 4 heures muy dem këram mais bi ko gars yi attaqué dafa ndagate xaalis baa ngi ci poste dafa leen a sànni saak bi rek gars yi njëkkandi ci saak bi mu daw dégg nga loolu ak yeneen yoo xam ni mi ngi nii dafa bari mënuma lim yëpp mais loolu laa la ciy jox gis nga ko yëpp moom la mais da ci am yoo xam ni du jar expliquer danaa ko wax ñi nga xam ne ñooy autorités yi li ñu ci war taxaw ñu taxaw ci parce que lépp lu mu leen jaral ci ñu di ko def ñun mu jaral ñu reeteet leen ba pare waxtaan ci ak autorités yi ba pare jël suñuy matuwaay mais daal na Sénégal ak Touba ak àdduna xam ni Xudaamul Xadib jot nañ digal ci sëñ Amsa jaar ko ci sëñ Abdourahim Fall moom sëñ Modou Minta Fall pour ñu saytu dëkk bi ci kaaraange ak ci warma waaye ànd koog ñëpp nag muy police muy gendarmerie muy Baye Fall yi muy ñëpp ñu ko war a àndal mais nag ñu teg ko ci cadre légal ak cadre boo xam ni sëriñ bi dana lim bëgg dana ko am yoon lim bëgg dana ko am waaye nag nañu xam ni tamit yaa ngi dégg Modou bu kenn duñ dugg suñ kër de foo mu leer waaw képp koo xam ne yaakaar nga ni mën ngaa nekk sa biir kër di fa jaay yàmba ak cigarette ak sàngara te ni duñ fa dugg da nga xam des na fa dugg nañ fay duggee nag danañ ko xam danañ fa duggee duñ la bàyyi nga ne boo kenn dugg sama kër yow yaa njëkk a dugg ci biir kër jàmbur parce que yow yaa def violation parce que ci kër jàmbur violation de serveur waaw ci dégg kër nga wax bi damay bañ nit ñi naan non waaw yooyu tubaab jub na violation de serveur violation de serveur des nga fàllu biir kër sëñ Touba gi
mooy titre foncier. mooy titre foncier ñoom ñëpp ci kër gi lañ nekk. soo bëggee kër gu mag la. voilà soo bëggee léegi. dajil sa kër ak say matériel nga génn titre foncier sam néeg nga wax kenn du fa dugg. comprendre nga mais boo dee jaay yamba. bañ jàpp kuy jaay yamba ci àll ba mu ne fii lañ ko jaayee. danañ ànd ak police ak gendarmerie ñëw dugg fa. waaw. comprendre nga sëñ xam nga lu ko waral. mooy duggin bi dafa am heure légale. dafa am noo xam ne boo ko jàppee nit bu dee Touba la yoon dana ci jàpp ñu ngi ciy remercier bu baax procureur bi. di ci remercier président tribunal ak procureur yi fi ne xam nañ ni ñi ngi jox war ma sëñ Touba. ba tax bu ñu la jàppee lu sëñ bi tere danañ la sanctionné. loolu moom ñu ngi leen ciy remercier mais nañu xam ni dafa am ay jàppin boo xam ne boo ko jàppee nit du baax. dossier ba day yàqu. dafa am jàppin boo xam ne boo ko jàppee nit dossier ba day yàqu maanaam day am lu bari loo xam ni bu ko procureur bëggoon a def sax du ko mën. dossier bi da koy day yàq procureur du ko mën ndax day am ay droit de l'homme forum civil day ne ci wet gi. waaye nag Touba te it ñun Xudaamul Xadim dañoo am avocat. am nañ avocat. am nañ sunu avocat boo xam ni mooy défendre Xudaamul Xadim te da ko défendre ngir yàlla kenn fayu ko. dégg nga loolu tam na ko ñëpp xam am nañ avocat boo xam ni man ak moom bind nañ li ñu war a def ba pare ba am na avocat boo xam ni mooy défendre Xudaamul Xadim waaye nag ci cadre légal parce que tamit il faut nga nekk nit xam sécurité. xam nan nga war a def lan nga war a def. ak nan nga ko war a defee. fii toog nañ fi jour boo xam ne nii bon bi ñu amee ni nit day jaay yàmbaa Touba. ay kilo ne fa mais gendarme yi ñooñu formé wax nu ni ngeen war a def mais dañu ànd ak ñun. bañ jotee ndigal ci ki ñu war a jot ñoom dañu dem. ñun ñëpp ñu cercler kër ga ñoom ñu taxaw cercler kër ga. fekk am nañu renseignement yi kenn génnul ba 6 heures de matin ñoom ñu dugg fa fekk fa lañ doon tere. parce que jàpp nañ koo xam ne nee na fii lañ ma ko jaayee. loolu mooy ñoom it dañoo am xam-xam. parce que duñ jàpp lu légalul parce que lu ñuy jàpp lu ne dañ koy sukkandiku ci code pénal code de procédure. dégg nga loolu nag da nga leen di jege rek yow jegeel xam borom xam-xam yi di jàng. la mot jóg am jox la ko la keneen am jox la ko. mais ñun liñ ci ñor mooy xam-xam bi. waaye nag yàlla dimbali nañu nag ba expérience bi am nañ ko sëriñ bi boole no ak ñoom mais ñun dañuy liggéey ak ñoom neex naqari dañuy liggéey ak ñoom. waaye kenn duñu jàpp ci liggéey mais dañuy liggéey ak ñoom mais nag ñun li ñuy défendre mooy Touba. dañuy liggéey ak ñoom mais sëriñ bi la ñuy défendre ak Touba. feek sëñ baa ngi ñu jox ndigal lii daal. danaa ko def ni mu ko waxee. waaw bu nu sëñ bi ne bàyyi suba ñu bàyyi waaye daal ñun jot nañ ndigal ci liggéey bi ñu defaat ko à 100%. daje nañu di ñëw barki démb le 23. ak ñi ñu ko seqal ñëpp résidence Khadim Rassoul jox naa leen ndigal li ñu war a def ñi ngi xaar li ñuy xaar bu ñëwee ñu kon ne li ñu war a def ñu def ko. bon ñi ngi koy ànd ak police di ci remercier commandant Thiam mi nga xam ne moom it fan yi mi ngi ci ay opération moto. ci secteur yi nga xam ne day am ay agression ñenn ñi duñu ay agresseur dañuy di identifier xaj na fayloo leen wala ñu baal leen ñenn ñi. ay moto yu ñu sàcc lañ doon dañuy mujj rester sur place. seen borom jëli ko ndax da ngay sàcc moto Tamba wala Kédougou andi ko Touba. ñuy sàccee Touba yóbbu feneen. bon ñun nag am nañ ci ndigal am nañ ci arrêté am nañ ci ay kayit bon am nañ ci. am na solo am na solo mais nag. ñi ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ne ñooy chef de village yi. ñëpp ñuy délégué des quartiers yi. ñëpp ñi nga xam ne ay jeunes lañ. te bëgg seen quartier am sécurité. ñu fexee nosu ñu ñëw former leen waxtaan ak ñoom ñu fexe ba lëkkale leen ak police ak gendarmerie. ñu am li ñuy wax kaaraange parce que kaaraange yaa ko mën a defal sa bopp. fi fu nekk mënuñu faa tegu. sëñ Fallou vraiment sëñ Modou li mu doon développé am na solo parce que kaaraange moom bokkut ak politicien bi toog fële di wax pour ne day politique mais kii li muy wax dafa nekk intérêt boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk ndax képp ku nekk ci diggante Touba ak Mbacké xam nga ne dëkk bi moom vraiment li fi nekk wóoratul dëkk boo xam ne da ngay dox ci mbedd yi gis ñuy xale yu ndaw di ŋàbb sàngara di ko naan te nit moom ba xasee tàggoo ak sagom te it may gën a dolli foofu ñaaxaat police ma doguma la ñu gën a yokk seen patrouille donte maa ñi ngi koy def mais ñu dugg ci quartier périphérie yi ak gendarmerie ci quartier périphérie yi ak mbeddaan yi dafa am ñaar yu ma seetlu ci dëkk bi Touba mu bari yaa ngi ko doon junj ci ndorteel bi muy ay bâtiment yoo xamante ni kenn dëkku fa bon ak ay gox yoo xamante ni am problème mu courant est-ce que loolu tamit bokkul ci li nga xamante kay day loolu day suyee ci insécurité éclairance publique fu mu amul ak ay tabax yu yàqu ak fu lëndam nekk kay loolu day suyee ci insécurité parce que ñay def ñaawte fa la ñuy nëbbu loolu tam ñan ñoo ci war a taxaw responsabilité bi mooy ñi ñu dénk pàkk yi ñu war ko defar ak ki nga xam ne mooy responsable maire bi ak ka nga xam ne mooy délégué de quartier ba ak ña nga xam ne ñooy sëriñ ya fa nekk tey joxe pàkk yi ku defarul sa pàkk ñu nanga ko jox ko keneen
mais bu fekkente ne pàkk yi ay kilifaa ko moom wala ñenn ñu moom ko bàyyi ko fa noonu lay demee. éclairé fu mu am sécurité am fa ñu dëkk ko kenn dut fa am kenn dut fa def bi ci des mooy xoolal bërki démb sécurité yemul ci loolu xoolal saret yi nga xam ne yenn yi jub nañ yenn ñi dëng nañ ndax am na ci borom saret yoo xam ne dañuy daan doole yóbbu seen kër rek la ñuy def ak liggéey képp la ñuy def mais am na ñoo xam ne dañuy def dañuy sàcc am na ñoo xam ne course léegi lañ xewal course sëñ Maodo bi doon na ci waxtaan ak man fan yi tàmbalee Daaru Rahman di course di fay xaalis di gees loo mbaam yi ba kenn ba accident am ci ba ñaar dee fi xoolal oto yi nga xam ne dañuy course encore diggante Aliya ba Daaru Xudos am na oto yoo xam ne ni dañuy course fanee course nañ ba doomu suñu am sam suñu ablaat lañ doomi magam wala rakam ci lañ dal ci kawam ba xamul fu mu nekk yaakaar naa bu tanee ba jóge hôpital ba ki dem la jóge hôpital loolu da ciy suyee oto bi kenn mënta identifier da ciy suyee yooyu yëpp insécurité la mais insécurité boobu nag ñooña ca nekk ñoom bu fekkente ne lëkkaloo nañ nekk benn bañ a jàppale tey jii bu ma nee man xudaamul xadim rek laa bokk bon damay défendre xudaamul xadim doo nga jag déedéet xudaamu Touba ci kanam structure bële kële ñoom ñëpp ñoo war a lëkkaloo commerçant yi transporteurs yi même transporteurs yi dañ cee war a bokk waaw ci xeex insécurité comprendre nga ndax transporteur bi ngay dugg tey ci sa oto def ci yàmba daw ñu jàpp chauffeur bi waaw transporteur bi ngay luy otoom tey dugal ci alalu sàcc ñu jàpp la jàppaale ko loolu lépp dañ ciy suyee kon képp ku yaakaar ni yow laaloo ci yaa ngi ci biir boo toogee ci sa kaw lan la lay fekk léegi nag ñun ñoo war a takkatoo àndandoo nekk benn xeex insécurité du Touba képp de même Mbàkke gi parce que kii sëñ May Seck ñu jiite conseil local de la SONES de Mbàkke invité nañ ko fi voilà moom dañ ciy lëkkaloo mi ngi xalaat pour defee ay comité d'éveil ci quartier Mbàkke yi te pourtant maa ngi moom umpante wuñ mi ngi ciy def taxawaay bu am solo boole na ma ci ak ay ñoo xam ne bitim réew lañ nekk ñu def ci ay séminaire bañ defal ma ci diplôme mi ngi ak man moo ma ko jox moom sëñ May Seck ci wàllu sécurité kon léegi conseil local de la SONES de Mbàkke conseil local de la SONES de Touba képp kuy citoyen da nga war a jàpp ci insécurité nañ xool li gën a ñaaw te kuy jullit war koo ñaaw man waxuma li may wax nag nañ ko dégg bu baax jullit laa wax jullit te ku dul jullit sax da ko war a ñaawlu suñu mbokk chrétiens yi sax ci lañ bokk xoolal ni ñu silvisi ak la ñuy def dégg nga di leen ndokkeel bu baax ci seen taxawaay rey sa doom rey doomu aadama fekk nit mu yor alalam di dund Bara Cissé ak keneen ngir lu mu jox ak njabootam nga fekk ko ci biir barabu liggéeyukaayam rey ko jël bakkanam jël alalam loolu loo ko mën a considérer kooku ki ko def ki ko def boo ko rayee dañ lay félicité dégg nga baax lem la dégg nga kooku nag matuwaay lay laaj borom station yi benn station nga def fa ñaari gardien 4 fa war a nekk wala 5 banque 4 fa war a nekk wala 5 commerçant yi jaay gerte kasaalika noonu commerçant yëpp mais dañoo bëgg rek di dund ci nañuy liggéey te duñ aar seen bopp il faut nga aar sa bopp mu mel ni kon askan bi dafa mel ni dañoo jël wàllum kaaraange bàyyi ko sécurité bi rek mais ñoom ñoo war a doxal mbir loolu ñoom la ñooy victime yi kon xam naa sensibilisation moom dañ koy soxla bu baax a baax sëñ Fallou balaa sëñ Modou ñëw maa ngi bëgg a woo Fallou parce que mi ngi ñu doon def siñ léegi xam nga moom itam côté bi mu dëkk côté boobu xaw na doy waar waaye moom na taaxeelu rek dinañ déggante ak moom man sama koñ tamit kër Baylaat are Bara Cissé boo demee Mbadianeen non kër Baylaat moom gis nga Mbadianeen ñoom sàcc agression bëccëg la ñuy def kër Baylaat mais problème bi mooy xam naa li am actuellement nga xamante ni yor naa numéro kilifa gi loolu amul woon bu njëkk waaw mais même boo yore numéro kilifa gi sëñ Fallou yor numéro rek woote yomb na mais il faut prendre ton responsabilité si foofu laa jëm dégg nga sa koñ ba nga nekk yéen a fa dëkk seen i ndey fa ne seen i baay fa ne seen i jabar fa ne yéen a fa dëkk pourquoi pas mun leen a lëkkaloo ba lu xew ngeen xam ko exactement pourquoi mun leen a jàppalante mais tey boo nee Mbadianeen yor numéro police ak gendarmerie nga woo leen ñu bëgg a départ gendarmerie police c'est ça loolu mooy dikk ba kër ga te xamuñu kër ga di wër bala ñuy agsi di wër di laaj foofu deuxièmement da ngay woo police wala nga woo gendarmerie wala nga woo ma yow guddi ñu bëgg laa waat duñ la jot si nañ waxante dëgg gars yi si bari na ci am na ñoo xam ne parce que agression bu mujj am waa ji bañ ko fa jàppee ñu ngi ko jàpp 11h mais 15h la police ñëw parce que dañoo amoon problème pour dikk sax ndax dañu ñi dem fii ak ñàkk a comprendre dëgg-dëgg koñ boobu chef de quartier ba Souley Badiane la j'espère
war nga xam. xam nga Souley Badiane moom. donte maa mi ngi ñuy dégg. tey jii quartier booba am na fa parti kër goo xam ne kër. wala dagg boo xam ne nii. mënoon na koo dagg def ko poste. si tabax ko ba mu àgg. def fa courant. def fa poste. wut ay xale yoo xam ne dañ leen di former dugal leen fa lëkkaloog ñun ak police ñu fay nekk juróom di veiller ca koñ ba yor seen i torse. yor numéro police ak gendarmerie. police ñëw fa ba xam ne quartier baa ngi nii ñoom ñu yor koñ ba. mais dama ni la am na délégué de quartier yoo xam ne jaay kër am santas moo leen gënal. ñuy régler sécurité non bari na ci. te koñ bu nekk war nañ faa bàyyi xel ni fi mu toll nii tey bu police bëggoon a tabax fan lay tabax gendarmerie fan lay tabax. loolay problème mais war nañ bàyyi espace boo xam ne dañ naan lii kat man ab délégué de quartier la. man ab chef de village ba sama koñ ma ñor sama population ma ñor lii du ma ko jaay. koñ bi kaay leen ñu ñëw ñu dajale woo Touba ci kanam woo ñeneen ñu dajale. ñu tabax fa benn poste tëj ko. waaw gone yi di fa ne même bu amulul njariñ gone yi newuñu fa sax tey bu màggal jotoon tey police di départ di ñëw gendarmerie di départ di ñëw. ñu man ni tey jii kat quartier sangam am na problème mais defoon nañ fa poste police defoon nañ fa poste boo xam ne sécurité la am caabi baa ngi ne fa police dem wala gendarmerie. mais màggal Touba ngi ni bu jub si man mii di wax ak yow man. maa daan taxawu lépp maa commissaire Thioban ak BC Matando yi. lu xew man la ñuy woo. fa ñu nekk maa leen dalal reconnaissance bi maa koy def. poste d'avancée yi maa fay dem comprendre nga barrières yi maa fay téye bu ñu téye nit kilifa maa koy jëli ba màggal gi jàll. mais léeg-léeg ñu am problème mu logement. xool loolu rek. dégg nga te mën naa am ci quartier bu ne quartier boo bëggee muy màgg li ngay njëkk a def du question yokk quartier bi rek def éclairage sécurité ngay njëkk a wutal waa koñ ba. tubaab daa mel ni foofu la ñu rawee. oui tubaab foofu la ñu rawee. dégg nga bi ci des mooy. Touba toll na foo xam ni foo taxawee. bu nit ñi woon teel dara accident am rek. da ngaa war booy téléphoné oto taxaw sa wet. oto taxaw sa wet. sëñ Modou dafa mel ne. Fallou Lo allo sëñ Fallou. xam naa déggantuwuñu ak moom mais. ndax dégg nga lool. pourquoi mënul am. te lu war a mën a am la nag. parce que dëkk bi am na ay bonne volonté. am na ñoo xam mën nañoo jàpp ci kaaraange gi. am ñoo mën nañoo jàpp ci matériel yi. am ñu mën a jàpp ci. léegi nag foofu moom maa ngi fiy woo. Touba ci kanam di leen wax nag ay jàmbaar ngeen lool. yéen Touba ci kanam. xam naa ñeen a ngi may dégg ay jàmbaar ngeen lool ndax lépp yéen a ngi ciy jàpp. mais nag Xudaamul Xadim moom jàpp leen ci. waaw foofu laa jëmoon. dégg nga jàppagu leen ci léegi nag ni ngeen di tabaxee hôpital yi. fu ngeen tabaxee hôpital nañ fexe ba donte maa dañ fa am 15 mètres boo xam dañ koy tabax poste sécurité comprendre nga. gis nga xale yi. wallahi am na noo leen di formé waxtaan ak ñoom mooy comme liñ nësaroon muy police de proximité. lan mooy proximité comme li ASP yi doon. proximité mooy yow nga jege askan bi. askan bi man lay jox ay renseignement ASP yi ñu ngi ci def liggéey bu am solo. dégg nga ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax. nga mën a am renseignement bi yow exploité ko ba mu ñor nga jébbal yoon. te kenn du xam. am na loo xam foog ñu xam ko. mooy nga taxaw di sàcc nit agressé nit gaañ nit jël alalu jàmbur nit déedéet dañ lay topp. ni mu ko defee nga defee ko noonu. waaw ba pare mu jaral la nga dem nag police gendarmerie toog enquêteur bi déglu la ndax loolu ci lay mën a sukkandiku ba jël dossier yi jébbale ko ñu xam ne yow lii nga def lii nga ko defee fii nga ko defee kii nga ko defee question réponse nii nangam nga xam. ñun nag daa mel ni ñun askan bi dañoo am problème boobu problème mu jël mbir engagé wu toog ñu ñuy questionné. waaw léegi tey. su fekkonte ne dem nañ ci benn quartier. bu mel ne sa quartier yow. ñaata sën nga fa am yoo xam ne dañuy liggéeyu. bari na. nga jël ci fukki nit. fukki nit yooyu ñu formé leen. wutaleen ay tenues yu ñu leen ràññee képp yu ñu leen xàmmee guddi. comprendre nga. koñ ba tey ku fa am jafe-jafe. ci lu jëm ci lu muy boole mu ñëw. sëñ Modou. mu ñëw ci quartier bi. wax la ko nga daal di woo police. sëñ Fallou. waaw. waaw xam naa ñu xool ba xam dinañ mën a jot sëñ Fallou Lo parce que moom itam. dégg nga baax li ma la. tey bu waa quartier ba yow la ñuy ñeme duñ ñeme police. duñ ñeme police waaw. buñ ñëwee ci yow ne la Cheikh sëñ Fallou ñun de gis nañ fee loo xam ne jaaxal nañu lool nangam ak nangam sëñ Fallou ni bon oto bu gaare nangam Fallou ni la toogal. Fallou dem ca quartier bi daal di photo oto bi jël numéro oto bi comprendre nga. daal di envoyé police wala gendarmerie daal di leen am na lu ñu gis fii te jaaxal nañu police bi ñëw xam nga fan lay ñëw. directement ci poste boobu lay ñëw. bu ñëwee accident di ànd ak yow sëñ Fallou nga ne ko ma nga nee. ñu exploité ko. non am na loo xam da ngay feeñ am loo xam doo feeñ. xam nga ki nga xam ne joxuñu ko benn mandat muy citoyen sénégalais bi comme dëkkal bañ mu feeñ mën na bañ a feeñ. mais ñun dañuy feeñ. si. parce que ñun dañ ñoo dénk sécurité. waaw dañ ñoo bindal kayit ni ñu def leen nangam. dañuy feeñ
ki dul feeñ mooy source bi daal. c'est ça ki joxe source bi. comprendre nga. te nga bañ a doon koo xam da ngay jéng. wala ngay wala nga mere nit quoi. wala nga mere nit di ko kennal. nga xam ne yow boo tëgg ak sa conscience da nga xam ne kii kat lii moo ko def. ñi nga xam ne nag dañ leen a war a jégal sensibiliser leen ñu sensibiliser leen mais dëkk bi moom laaj na taxawaat te yemut ci affaire xam nga sedd bi jub si na. élection yaa ngi jub. waaw day am. bu ñu demee ba nawet bi muy taw day am. heure yi ñu koy def ak yëpp ñun xam nañ ko. mais problème bi posé malheureusement mooy damay wax gars yi ne Touba duñ jàppale jàmbaar yi quoi. si non am na ci ñenn bokk am na ci ñenn. si question boobu laa bëggoon a indi parce que li nga wax fii nii lépp ay mbir la yoo xamante ni dafay soxla matériel dafay soxla yu bare te ñàkkul ne au moins am na ñoo xamante ni peut-être du ma ne sax Xudaamul Xaadim moom mu ngi ko dégg mais yàgg na koo dégg mais comme lii nga fi souligné nii moom peut-être moom bonne volonté la boo xamante ni c'est la première fois mu dégg jafe-jafe yi nga am sëñ am sam sëñ blaat man nit léeg-léeg mu wax ma dara ma ne ko demal sëñ am sa man du ma jël du ma laaj sëñ am sa dañ koy tere tey fekkoon na ma ci ma laaj kenn dara pono du ma ko laaj nit 406 bi ma yoroon moo ma ko jëndal jox ma ko bi mu paanee jëlaat na ko te xam naa ne mi ngi ci leneen du laaj kenn 1 franc kuy joxe nag demal nga jox ko am déet seen diggante ak mairie waaw tamit ci njàppandal gi parce que am na loo xamante ni rôlum la woon yéen a ngi koy def ban taxawaay la seen diggante jàppale wuñ ci ñoom wax dëgg yàlla ci xudaam il faut dire la vérité jàppale wu leen xudaam ba fii may xëy mairie jàppale wuñ daal xam nga rajo laa wax xam naa monsieur le maire mi ngi koy dégg man naa muy mbébétam dégg nga waaye li nga la xam te it dama lay wax ni la budget mairie Touba volet sécurité da cee bokk si moo tax ma wax la lool volet social da cee bokk volet yëpp mi ngi ci biir waaye ñun xudaam laa wax ne gisaguma ko de ci wàllu lu jëm sécurité bi gisaguma ko de mais sëñ Fall sëñ Modou seen diggante ak kilifa diine yi nekk ci Touba yenn ci kilifa diine yi ndax dégg nañ ñu bari dañ ne Xudaamul Xadim am na ay kilifa diine yoo xam ñi ngi ci Touba bokk ak moom sant dañ koy xeex loolu lan nga ci mën a indi loolu du ma ci li ma ci indi lu gàtt lay doon waajuram sëñ Ablaat liñ ko xeexuñu ko man mi liñ ma xeex mais xeex bi am na wala amul dama ni la non foofu laay dama ni la foo gisee lu baax waaw xaaral ñu jël mbokk moom laata ñu jël Fall salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ñu ngi lay ziar kooku Mam Ndiawane yaa Ndiawane yaay Ndiawane Diagne sopp sëñ Naar Diagne bisimilah Modou Diop Diaw bi mi ngi lay déglu yéen a ngi ci jàmm ñu ngi sant yàlla baax alhamdulilah waaw maa ngi ziar waa émission boobu jërëjëf di leen ñaanal fan wu gudd ànd wér amin amin waaye di ñaan sëñ Mountakha kàttanal leen bu baax amin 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 di leen ci ñaanal tawfeex bu baax amin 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 Touba moom képp ku fi nekk di liggéey rek yaa ngi def jàmm ñu la ci ñaanal wér ak wér le amin waaye lu mel ne sunu gox bi tamit daf ko soxla yu mel noonu Touba boobu ren bindal mooy Touba boobu ren ndax boo dëkkoon boo fi nekkee amoo sécurité amoo lumière kooku yaa ngi ci erreur lu daw léegi rek da ngay ñëw làqatu fii te muy dëkk boo xam ne ay mag ak ay gone rek a fi ne kenn wóolatu la yónni kenn kon loolu ñun buñ ko waxee ñun ñii lañ ko waxal foofu am na ay carré ñi yooyu ñaanal ñoo ñuy def émission bi nag yal na yàlla Cheikh Issa Diène carte na leen ci barke sëñ Mountakha mi ñuy liggéeyal sëñ bàyyi ñu xel bu baax a baax fu te ni lëkkalante ak ñun bu baax a baax Mama Ndiawane soxna Ndiawane waaw ma ne foofu waaw Modou Diop Diaw am na lu soxna Ndiawane boo paree nga jël ma ci suuf danañ la wax ku nekk Bobareel koo xam ne ñun la fa nekkal ma ne danañ la wax ku nekk Bobareel koo xam ne ñun la fa nekkal bu ko defee ngeen gisee ngeen waxtaan dégg waaw loolu moom ñor na ma trop danaa la ko jox numéro bi ndax bu ñu ko fii joxee maanaam li fiy jox yëpp dañuy daw si ci man wax si ma ma war a mën a daw ca chef de village ba wala mu yabalaat ma ca chef de quartier ba am na ci ñu bari ñoo xamante ne bii buñ ne affaire yoon dañuy reculer te fekk loo ci may doole mu indi ñu problème kon nag dañ dee leen ñuy dimbale dañuy ci bàyyi xel ku jub ku ne mbaa nga jubal doo ragal yoon jërëjëf bon danaa ko jox benn numéro ci suuf après moo joxee numéro bi dana ko jël li nga doon wax naan xeex waaw xeex moom wax dëgg fa ñu yàlla fàttali mbokk yi rek 88 628 19 05 waaw àggaleel Fallou Lo mi ngi ci suuf ma ne xeex moom wax dëgg yàlla loo ma ci wax rek dañ naa lu ci raw waaye sëñ am sa mi ngay wax waajuram sëñ Ablaat kay bi muy taxawal lii dañ doon bind ay leetar di ko sànni këram di ko ci wax lu nekk ba sëñ Ablaat naan bu kenn foratib leetar di ma ko jox sëñ Ablaat nee woon na bakkanam la ci gar
sëñ Ablaat wax na fii ni gaynde gu jub ab déeg di ca naan boo tey nga wax du ko ca def ay bokk ma ko doon xeex waaye nag sëñ Ablaat tamit bu jàllee waajuram sëñ Touba ay bokk ma ko xeex waaw non may ma rek dama lay wax ay bokk ma ko xeex ñun dañ cee tuuti dégg nga sëñ Touba ay bokkam bokk na ci ñu ko xeex am na ñoo xam ne bi mu génnee dem ci géej gi am na ñu doon ñaan mu bañ a dellusi Cheikh Ibrahima Fall li tax moom sëñ Touba li mu am ci sëñ Touba kenn amu ko ci ku tudd sëñ Touba da nga tudd Cheikh Ibrahima Fall koo mën a doon ay bokkam doon nañ ko xeex am déet mais xeex bi garaawul l'essentiel que xeex boobu laa lay leeral déggoo woon fii ñu ne civil du yar morom ji waxuñu ñu ko fii am na ñu ko waxoon di jéem a nangu di jël di teg ñeneen anamu tey am na ñeneen ñoo fii non xam nga dëgg des koy wax dafa am loo xam ne da koy kii rek ndax ñun bu lii amuloon jafe-jafe yi ba mu doon duñu xam ñun lañ daan liggéey ci dëkk bi lan la mais sëñ Touba moo yor mbiram du Modou Diop ba ko yor sëñ Touba moo yor mbiram du sëñ Amsa ko yor Modou Diop day def dem keneen def kum neex ak kum naqari Touba titre foncier la sëñ Touba ko moom boppam ku defut it sëñ Touba wut ay même bu fekkonte ne ñëpp maanu nañ gendarmerie ak policiers yi ñun ñëpp maanu sëñ Touba wut ay malaayka wàcc defal ko parce que dépensé na lu gëm-gëm boobu ngay am ak foi boobu man jur na rek laa déggu sëñ Modou te yaakaar naa sax li waaj doon wax est-ce que duñ gis benn liir ni moo ko jur sëñ Modou Fallou dafa yàgg ci antenne bi mais laaj boobu dinañ ko gën a fóotal sëñ Fallou wàññil rajo bi nga dendal tuuti asalaamaaleykum waaw xaaral mu wàññi tuuti rajo bi rek su ko defee waaw salaamaaleykum aleykum salaam sëñ Fallou bisimilah sëñ bi ñu ngi lay ziar yàlla yàlla nangu ziar di dégg bu baax nag jërëjëf ñu ngi jéggulu ci voix bi nag xam nañ ne sonn nga jàmbaar nga yaa ngi liggéey lu am solo ci rajo bi tey moom bisu noppaliku la waaye yow moom da ngay suñu jëwriñ moo tax waaw ndax rajo bi moom macha allah ñëpp ci ay jàmbaar lañ jërëjëf bisimilah xam nga dafa ni ñuy sa faral di wax rek kenn ku nekk fa nekk yaay doon ambassadeur ba fi ñu feese dañ fa bëgg a doon ambassadeur xëy na nag ñu ngi jéem waaw ci wàllum sécurité boobu nag moom lu am solo la parce que fii ñu dëkkee nii en face course bi bu Mbàkke xam naa wàllum sécurité bi manqué na fa peut-être nag li mu enclave moo tax amul ay kër yu bari ña fa dëkk dañoo dëkkee ci côté Daaru Salaam bi mais ci course bi bariwul ay kër ay nit mais am na ay bâtiment yoo xam ne eggul deful dara mais loolu sëñ boobu di wax sëñ Modou Diop Diaw ma di ko nuyu li muy wax moo nekk nit ki dafay sécurité boppam ba pare bala muy sécuriser quartier am wala mbeddam sécuriser sa bopp nag mooy yow nga xam te ngay teg sa tànk ba pare xam soo génnee naka ngay génnee ak mbir mi soo amee naka la mooy sa taxawaay gis nga wàllum sécurité dañ ko waroon di def formation maanaam autorité yi dañu waroon def chaque semaine wala chaque un mois ñu jox nga xam ne nga nekk ci quartier bi former leen en sécurité parce que gis nga sécurité dem na ba ci nit bu defee accident ni ñu koy sécuriser moom ba mën a woo ambulance bi mu ñëw te ambulance bi du réer ki nga xam ne moo nekk ci choc bi tamit nga sécuriser ko ba choc bi du yokku mais quelquefois da ngay gis choc bu am nit ñëpp daw wër ko ngelaw bi daal di fàtt dootul lu am fu mu nooyee ngelaw bi dootu ko ëpp nga gis waaw ba pare di filmer ba pare nga gis ku mel ni Fallou yor téléphone allo chauffeur choc am na Daaru Salaam point final te fekk ne duñ alerté noonu chauffeur kenn du ko alerté noonu gis nga muy homme de tenue booy alerté allo salaamaaleykum foofu police wala chauffeur mën la diw lii sama numéro téléphone la sama crédit bu jeexee woole ma ndaxte dama leen di informé daan ne ko nag maa ngi dëkk comme ça Daaru Salaam teni bi jëm sancaani jàkkaarloo course ba dafa am benn choc bu fa am te choc bi mar naa metti su ko defee chauffeur buy jóg day def si foofu de si tëli Daaru Salaam bi jëm si ci course bi su fekkee ne sa kër yi bi jeex na moom dana la woowaat nga continuer sa communication ça veut dire communication bi dafa am solo te sécurité gis nga sécurité bi gën a danger nag mooy guddi kooku moom waa koñ bépp dañuy xool di fay ñu di leen ci former ñu ngi nag li tax ñuy daw ay sécurité kat mooy loolu ñoo bu dara dayasul dañu war leen a yóbbu police wala tribunal ñu def fi témoignage parce que lii ñoo ñu boom de tenue te yenn saa yi nga dem foofu koo xam ne nag exception day am ci liggéey exception day am ci liggéey
yenn saa yi da ngay dem ci suñu mbokk takk der yi fekk fa pour tey mu dalal la wax ak yow jël say information bàyyi la nga def. mais yenn saa yi nga fekk fa ku mel ni les communication. waaw mu yuuxu la nga affolé dootoo xam lay wax. wala nga boo melee ni Modou Diop nga dem ba ko fa. nga dem ba ko fa. léegi nag loolu moo tax ñu bari di daw kii témoins yeeg affaire sécurité bi. mais liñ ci mën a wax daal mooy insécurité bi am foofu moom doy na waa parce que barki dem semaine passée. man ki ma dendal foofu nga xam ne menuisier métal yi la ci kaw télé bi. gars yi biñ ñëwee guddi lañ fi ñëw. mais dañoo yatt mur bi. yatt laa wax de dugg ci biir jël matériel bi dem seen yoon. man damay tëdd foofu ba guddi ay 1h 2h wala ay 3h. da ngay dégg yoo mais soo génnee xam nga tamit man rek su ma génnee ci lëndëm gu mel noonu day xaw a doy waar. dinaa mën a sécuriser sama bopp mais est-ce que su ma tijjee sama buntu kër dem nit ñi duñ ñu yoxoo si ginnaaw. te it njaboot gi duñ ñu tamit yow doon nga génn. loolu la fi ne bi ñuy kii nii am na si benn borom moto Jakarta boo xam ne ay 3h 4h lañ ko fi indi ñu ngi ko jëlee Touba ci garage bu bees bi mu dawal motoom ñëw ba foofu yeneen moto yi topp ko ñëw wàccee ko moto bi. mais jëluñu xaalis moto bi leen jël mu daw foofu ñoo fëgg ma bi mu ñëwee ñu taxaw ñu ma tijji mu laajte information ma ma ne ko yow heure bii lan ngay def fii mu ne ma noo client la daf ma jëloon def nii ma ne ko léegi da ngay informer yow sa mbokk yi. ba pare jox nag man aw ma crédit mais numéro police moo ngi nii yow woo leen pour alerter leen. mais moom mu ne su woowee police bi ñëpp police bi ñëw heure bi xam nga yooyu ñëpp tamit ci manque de sécurité bi lay doon. mais li ñu digal nit ñi daal mooy kër gu nekk jeune dafa nekk. na dem defi formation sécurité. mën a informer population bi mën a informer tamit bu dara amee police. vraiment ñuy jaajëfal nag mujj parce que loolu mu wax ci sécurité moom mën nañ koo nangu. parce que sécurité dafa am nu muy taxawee ci biiru dëkk. mais quartier bu nekk bu jeune bi formé woon am seen sécurité bopp ñuy def ci surveillance de veille boobu nuy mën naa am agression dana wàññeeku mën naa am tamit leneen dina wàññeeku xam naa daal foofu la ñuy wàccee suñu kàddu di leen jaajëfal bu dee amu leen dara lu ngeen ma mën a poser ci question. Fallou ñu war sa tontu. voilà maa ngi lay jaajëfal bu baax sama waa ji. waaw jaajëf Mouride. waaw comme ni ñu ko doon expliquer la fois passée. xam nga yow tamit foofu am na ay jafe-jafe kaaraange lool sax. boo ci mën na indi ay leeral ndax sama waa ji mu ngi nii toog te moom lu ci leer rek incha allah na ci taxaw. bon li ma koy wax rek mooy li mu wax lu tegu ci yoon la. mais il faut ñu wut li nga xam ne mooy ay comité de veille. bu comité de veille amul tamit sa waay ku ci nekk yaa mën a aar sa gis nga sécurité xam nga lan mooy sécurité. nga yar ñaari pitax képp am koom la. gis nga ñaari pitax boo ko yaree te kenn jëlu ko balaa déwén nga am téeméeri pitax. mais bu dee ñaari pitax yoo yar ñu jël ko sécurité amul. yow yaay war a sécuriser sa bopp mooy li mu wax. li mu doon wax ci information tam lu leer la. bu accident amee. mais li ma ko ci dool rek mooy type de accident bi maanaam accident moto ñaataa ci gaañu nga xool ba xam ñun suñu éléments yi noonu la ñuy def accident day am mbooloo mi nekk fa lay wër ñoom ñu ne ci ginnaaw di wax ak man. may wax ak man may bind di wax ak man jox sapeur mais sapeur heure boo ko joxee numéro bi suy départ di la woo. man heure bu ma wooyee leen naan heure bu ma ko wooyee dans 5 minutes. danaa ko jox numéro ki bu ma ko wooyee rek jox ko numéro Kafane. Kafane day toog ba sapeur ñëw mu ne ma ñëw nañ jël nañu. comprendre nga mooy li mu wax ci information tey accident bu amee da ngaa war a xam accident bi lan mooy type bi maanaam. motif bi. dale bi quoi. ñaar a gaañu wala ñett a gaañu wala coince la wala luy tàkk la wala nangam wala gaz la wala nangam yooyu yëpp boo ko xamee soo ko informé présenté wu informé ko day tax ñoom bu ñuy ñëw du ñu ñëw di dellu dañuy jël matuwaay yi nga xam ne moom nga leen informé ba bu ñu ñëwee du dellu. xam nga la xam nga tey bu accident amoon fu sori yàlla bu mu am. oto bi ñetti nit coincé ci ñeenti génn nga ne sapeur accident am na rek fay sa téléphone mu ñëw ak oto bu ndaw. te fekk daa am ñu coincé wu diggante bi muy ñëw bay dellu di jël matériel coincé boobu kooku mën na dee. loolu mooy information réelle. maanaam renseignement da ngay wax li war a am lépp dégg nga bu dee police car gendarmerie car nangam ak nangam ak nangam. sécurité du ko ñu formé rek bango yaa ko man expérience la da ngay jàng. ku ne mën naa woote ku ne xam na comprendre nga. sécurité yaay aar sa alal kuñ sàcc sa alal. yow nga xam ne sa alal lañ jël yow mi ñu war a jël sa alal yaa war a aar sa alal mais nag da ngay lëkkaloo ak force yi am na carte yoo xam ne dafa sori il faut ñu mobiliser wu tey walloonte dégg nga la comme tey
ànd ak seenum xel wàllu tam du caa génne salaamaaleykum rek nga génnee say armook say jaasi bu dóor déedéet da ngay am ay preuve ba pare ñun nag yow moomu nag di woote ñun ñi ngi lay jox loxo te danañ waxtaan ak yow Fallou dégg nga desk sport voilà Fallou yow na nga mobiliser gars yi danañ waxtaan ay waxtaan yoo xam ne du doon rajo ñu waxtaan ci bu baax a baax ak waa Bobareel yëpp incha allahu rabbi waaw moom question waaw noonu la voilà xam nga su ma gàttalee information bi dama doon bañ a guddal mais mu choqué da ngay wax type de choc beeg yooyu voilà très bien mais gis nga nit li nga wax sécurité si seen bopp lay njëkkee man su may sécuriser xam nga supposons man mën na maa sécuriser sama bopp sécuriser sama njaboot parce que man moom am naa yàqin ne boo tëjee dugg sama kër moom yaakaar naa da nga tëbaatal sa bopp génn sëñ Fallou léegi yow ni ngay def mooy waaw fexeel ba noonu nga amee xam-xam bi rek nga tasaare ko ci koñ bi boo ma wooyee waaw bu ñu dajee ñun danañ fexe bàyyi xale danaa la woo waaw incha allah danaa la woo dégg nga incha allah parce que man du aw ma problème parce que am nañ yéene ci ñun Touba lañ nekk mais am nañ yéene ci tamit Mbàkke am sécurité waaw parce que même man fi ñu toll nii du ma la même du ma ci rajo laay wax sëñ May moom jàmbaar la yow moom non tam sëñ May jàmbaar rek xam naa ko voilà léegi yow ni ngay def mooy pour gagner du temps daal pour gagner du temps après ñu jëlante hors antenne dégg nga waaw d'accord dinañ jëlante man maa ngi sëñ bi xam nga ma xam naa la ndax jël naa la émission foofu formidable c'est bon ok waaw jaajëf léegi pour de wax rek gis nga nit day sécurité boppam jël ay xaleem ay doomam formé leen ci sécurité pour en cas de absence bu leen absenté merci fi ne man damaa absenté mais soo demoon sama kër nii booy bu xam nga sëñ Fallou waaw heure midi une heure 2 heures ba 3 heures waaw benn borom kër nekkul këram très bien waaw te saay ñëpp a ngi marché marché yaa ngi dégg waaw jigéen ñaa ngay togg waaw gone gi sax mën na génn dox xale bu ndaw bi génn ci mbedd mi ñu sàcc xale bi yóbbu jaa kay loolu lépp jigéen ñi war nañ ci am xel waaw léegi nag ñaareel bi fajar ngay génn ni maa ngi génn dem ci toilette bi waaw toilette bi sori la waaw sam papa daana ko wax toilette bi sori la nga bàyyi sa néeg noonu déedéet da ngay tëj sa néeg waaw rocc sa caabi dem ca toilette ba bu soree dem si toilette waaw soo ñëwee nga tijjiwaat Allah la parce que lu ci nekk rek da ngay foogu da ngay foogu ñaareel bi tamit am na heure boo xam boo koy génn waaw war ngaa gànnaayu ah déet loxo yi nañ kenn du ko génne waaw voilà dégg nga gànnaay nag ba ca gën mooy waaw yépp baax na waaye nag nga yor boo xam ni utilisation port d'arme lay doon waaw am na heure légal am na heure boo xam ne ngànnaay dafa bari façon am na heure boo xam ne ku ko dugg sa kër te tàggoo woo waaw muy à partir de 21h45 waaw dugg ci biir kër jàmbur gu ñu tëj nag waaw loo fa daj na nga xam ne yaa ko daj moom laa la wax man à partir de 21h waaw man boo ci jaaree ci ginnaaw cëppeelu waaw ah dinaa la seetaan ak xale yi de non da ngay yëglu déedéet maam xam nga loolu tam daa am lu ci nekk sëñ Fallou tey man nga am sa doom man nga am sa doom wala sa jarbaat wala sa rakk wala ku ñuy dàq mu tiit mu cëppeelu dugg ca kër ga bul jëfandikoo non waaw waxal ma ko da ngay xam maanaam dinaa yëglu nag ba xam kan moo cëppeelu kay da nga yëglu mais daal li may ñaaxaat nit ñi mooy bu ñu wax ne xale la rek bu ma ko formé ci sécurité bu ma waxtaan ak moom pour mu jël ay matukaay. ma ne man dama ni kër gi ku fay yeewoo rek war naa mën a jël ay matukaay. dama ne la defuma armée demuma armée demuma bàngu waaw waaye am na ñoo xam ne gënuñu maa fort ci sécurité la waaw kay noonu noonu la sécurité mu am njàng la rek da ngay njàng rek te nangoo laaj. waaw baax na sëñ ba léegi itam maa ngi ko ne jàng boo amee loo ma jox nga jox ma ko rek. déedéet maa ngi jàng waaw. dañoo dinañ waxtaan. incha allah kon ñu gërëm ko baax di ko sant sëñ Modou sax dafa mel ne nodd nañu tusbaar. nit ñi nag suñuy wax lu leen yitteel dañ naan tekk di dégg. waaw tey bu doon tey animation tey di El Basir moo fi ne wala yeneen. il faut ñuy bàyyi xel ne lii ñuy wax ni rajo lu mu neex neex du animation ba wala waxtaan wa wala jàng ya mais nag nga mën a def ba sa dund ñoŋ ndax képp koo xam ne nii comme li Baye Xabaan Sow doon wax fii koo xam ne bu jullee sax ñu kar ko foofu amul sécurité kon nañuy bàyyi xel yu mel nii man dinaa joxe ñaari numéro benn bi numéro standard rajo bi la pour ku soxla am lu mu laaj ci mut job jawbe ndax mën naa joxe numéro après mu dem nga soxlawaat ko mën nga woote ci 77 177 43 70 77 177 43 70 loolu numéro commercial bi la ak administration bi bu dee numéro standard bi nga xam ne nii Fallou moo ko yor mooy lës mi ma jàkkaar lool mooy 77 704 29 92 77 704 29 92 su ko defee ñu xam ne dëkk bi dafa war a am kaaraange te kaaraange gi nag ñun ñoo ci war a taxawal suñu bopp bu baax a baax a baax bu ko defee dina tax mu gën a mucc ayib ci lu bëree bëri ndax li ñuy woo di ñu réclamer fii Jakarta bi borom oto bi
borom jël nañ suñuy xar vraiment bari na trop kon su ko defee sëñ Fallou ñu bàyyi la nga tënk ndax waxtu julli jot na te ñu ngi noddu sànq sëñ Fallou. waaw kon baal ba liir lii rek. Le conseil d'administration de l'association Khoudamoul Khadim. jégal micro bi. Le conseil d'administration de l'association Khoudamoul Khadim réuni ce lundi 28 septembre 2020 sous la présidence de Serigne Amsatou Mbacké Abdoul Ahad a pris la décision suivante. Monsieur Modou Diop Diaobé est nommé responsable de la cellule sécurité veille et alerte et habilité à effectuer des patrouilles et des contrôles dans le périmètre de la ville sainte de Touba et environ immédiate de travail et étroite collaboration avec les forces de l'ordre, police, gendarmerie, tribunal dans le cadre strict de la mission que le khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, a bien voulu confier à l'association Khoudamoul Khadim dirigée par Serigne Bassirou Mbacké. Il travaillera sous la supervision de Serigne Abdourahim Fall, à qui il rendra compte et de qui il prendra les ordres. Nous sollicitons les autorités administratives locales et les forces de l'ordre de bien vouloir collaborer avec Moussé Modou Diop Diaobé et l'aide dans l'accomplissement de sa mission qui vient à point à cette régalienne qui leur est dévolue et voit de quoi nous lui délivrons la présente décision pour servir et valoir ce que de droit. waaw secrétaire général moo ko signé. waaw sëñ Amsatou. waaw jërëjëf kon. loolu de leer na bu fekkente ne amul yeneen question yu. waaw moom question yi de bari woon na loolu waaye leer na moom. waaw léegi li ci des rek mooy jox leen ay numéro bu fekkente ne émission bi day bëgg a jeex. waaw mën nañu kii comme julli nañ. mën nañ dem ba 50 rek. waaw ca 5 minutes ci kaw. léegi nag ñi nga xam ne ñoo doon déglu émission bi maa ngi leen di jox ay numéro yoo xam ne ku ci nekk na ko jéem a jàpp ndax man nga maa jot bëgg maa jot wala nga jot keneen. léegi numéro bi ma leen di njëkk a jox mooy numéro urgence de brigade recherche dans la gendarmerie de Touba. numéro commandant brigade gendarmerie bi mi ngi nekk 77 brigade recherche. mbokk moomu am na lu mu bëgg a yóbbante 88 628 19 05. 88 628 19 05 na ñëw balaa sëñ Modou dem parce que moom rek moo tax mu bàyyi ay yitteem yéen askan wi rek yéen a tax mu bàyyi ay yitteem rajo bi dagg programme am ngir mu ñëw fii sëñ Modou waxala ko. waaw sëñ bisimilah. salaamaaleykum. ba tey soxna Ndiawane. soxna Ndiawane. waaw soxna Ndiawane médiatrice Baol Média. waaw bisimilah soxna si. sëñ Modou Diop sama nijaay jooju. maa ngi koy ziare waat bu baax. jërëjëf maa ngi la koy delloo bu baax. sama soppe rek sama xarit la wax dëgg yàlla. jërëjëf. waaye dañoo ñun waa Touba Boberé di tànc ci Boberé di quartier Dieng ñu ngi tàllalaat suñuy loxo rek te ñi ñu mën a dimbalewaat ci lumière yi rek mu gën cee doon. oh lumière yi moom côté éclairage lay wax. loolu moom xam naa suñu émission bii di ñëw parce que Mbàkke gis naa ñuy filmer ci àll bi naan li fi maire def te biir dëkk bi dafa lëndëm te saay yi biir dëkk bee. waaw xam nga sécurité moom lépp ñaar da ciy bokk mooy boo ko bëggee xeex da ngay am ay poste yu doy. yi nga mën a am ay moyens am éclairance publique comprendre nga ba pare fa nga nekk nit ñi dëkk fa. dégg nga loolu dana ci baax loolu léegi nag numéro yi ma leen di jox mooy numéro urgence de brigade recherche de la gendarmerie de Touba escadron. numéro commandant brigade bi 77 529. 85 96. bu dee action numéro bi 77 529 85 91. numéro permanencier bu ñu koy wax mooy foo xam ni bang ba kenn du fa jógee bang ba bu ñuy wàccee ñiy toog muy numéro permanencier bi. képp ku ci gis lu la jaaxal muy 77 529 85 86 ak 77 529 85 87. bu dee numéro Khoudamoul Khadim boom mën nañuy woote ci numéro 76 871 16 53. waaw wala moom mën nañ ci woote te ku ciy woote nag nga présenté wax lu leer. waaw ndax lu leer moo ñu yëkkati. 76. 871 16 53. numéro vert gendarmerie nga xam ne yow amoo crédit da ngay def 80 def ñetti 0 def 20 20 80 000 20 20. bu dee numéro sapeur pompier nga woote 77 529 14 71.
waaw boo leen jotul ñun boo ñu jotee incha allah lañ ci mën danañ ko def bu dee numéro urgence de la police nationale police numéro commissariat Ndamatou commissariat Touba Jannatu 78 295 34 34 numéro commissariat Touba Ndamatou 76 612 28 69 numéro commissariat Guy Mbind 33 978 85 12 numéro commissariat de Mbacké 77 529 02 41 bi ci des mooy sunu numéro joxe woon nañ ko fële bi ci des mooy numéro urgence de la gendarmerie nationale ku am jaaxle numéro commandant compagnie de gendarmerie 77 529 86 15 adjoint nekk 77 529 83 39 numéro vert gendarmerie joxoon naa leen ko fee numéro commandant d'escadron de surveillance et d'intervention mooy ñoom ñi nga xam ne dañuy nekk ci secteurs yi secteurs yooyu itam bi ñuy doogandi escadron bi man mi la leen sëñ Cheikh Thioro booleel ma won leen secteurs yi ak dëkk bi fu baree bari dañuy def ay check point di xaar numéro boobu mooy numéro 77 819 86 20 action bi nekk 77 819 98 00 numéro commandant brigade spéciale de Touba 77 819 86 56 action nekk 77 819 86 57 numéro commandant brigade Ndindi 77 819 86 59 numéro commandant brigade Touba Belel 77 819 86 61 numéro commandant brigade Kayal 77 819 86 53 numéro commandant brigade Taïf 77 819 86 64 numéro yi boo ci woote nga présenté wu ñu xam ne lu farata ngay woote fu mu ci doonu tam fa ca doon dana ko mën a jot ak lu mu sori sori numéro poste police joxe woon naa ko bon numéro patrouille de la brigade SS de Ndamatou numéro bi joxe woon nañ ko 76 634 21 11 yeneen yi ci des nag ku ci waay jotut boo ma wooyee balaa am ay minutes incha allah ñoom da nga leen jot incha allah rabbi parce que 24 heures sur 24 heures ñu ngi sur le terrain. Bon di sant rek bu baax Serigne Amsa mi nga xam ne moom moo nu dooleel ndax ci rajo laay wax te mi ngi may dégg wala ay mbokkam di ma dégg moo ma jox ndigal ni ma nañu saytu dëkk bi te taxawu ko te bu leen ci bañ dara. loolu nag lu leer la waaye nag sur supervision de Serigne Abdourahim Fall moom sëñ Modou Minta Fall mu woowaat nu semaine bi jox nu ndigal ngir ñu gën a taxawu dëkk bi daal ci lépp lu jëm ci wàllu kaaraange. loolu tam ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di ko ànd tam ak police di sant bu baax commissaire Diegane Sène bu ma ko santee santaane naa ñëpp. ci taxawaayam ci li mu def rek ndax bu ko defuroon it. dama naan waa baax na rek dem. parce que biñ ko fi njëkkee indi mu nekk adjoint commissaire Tamba ne fii. lañ daan ànd di liggéey lu bari am na ci loo xam ne ci xam-xam ak xalaat. jox na ma ko ci ndax booba photon la daan yor ñuy ànd di wër dëkk bi. tey jii dem na ba ñëwaat fi nekk commissaire jiite yeneen commissariat yi. boo di sant commissaire bu Mbacké moom it ak commandant brigade bu Mbacké gendarmerie. ak noonu tam la ñuy sante ki nga xam ne mooy capitaine Wade ak waa gendarmerie nationale yëpp bu ñu ko santee sant nañ ñëpp. bon on va dañ sëñ bi sant nañ ñu ànd ak ñoom liggéey bi. ñoom it li leen ci war nañ ko def. te yaakaar na dañ ko ci def gendarmerie yi ak policiers yi nga xam tam ñoo nekk ci poste yi vraiment ñu gën a am tolérance di dalal doomu aadama yi. waaw ku ñëw ak coonam ñu dalal ko te xam ni ñun li ñu yëkkati mooy ñi nga xam ne ñooy bëgg a xaj nit ñi jàmm. waaw waaye ñi nga xam dañoo war a am jàmm ñi war nekk seen i kër dañoo war a am jàmm Touba man yaakaar naa ni nit waroon marché Ocass ak dëkk bi waroon nañ ko ubbi ba mu àgg kenn bañ a tëj bidigam kenn bañ fay jël dara. mais sëñ Modou dafa metti nit ñëw ci yow ak njàqareem di wax ak yow nga fasal ko kanam. wala am na ci ñu koy def mais nañu ko bàyyi. parce que loo gis lu ne règle bu ne am na exception. seen i kilifa santu leen loolu dañu leen sant ñuy dalal nit ñi dañu leen sant ñu teey te tegu ci yoon. nit nag bu fekkee da ngaa nekk nitu yoon da ngaa war a tegu ci yoon. dégg nga du ñu ay noon ak ñoom waaye nag ay nit lañ ñun citoyen sénégalais yi. ñoo leen di fay kon war nañoo taxaw ci seen i soxla ak seen i bëgg-bëgg di sant ñëpp di sant même artisan Badiane bi nga xam ne moo nekk passeport ci fan yi nga xam ne kilifa yi dañuy soxla ay passeport ak kilifa yi mu leen ciy jàppale ci Touba loolu tam dañ ko ciy sant bu baax a baax di wax ni taxawaayam rafet na te ma ngi koy doxale ni mu ko war a doxale bon noonu tam la ñuy sant
bu ñu sante police sant ASP yi nga xam ne ñoom lañ àndal te it ñun ñoo ngi collaborer ak ñoom ci liggéey boobu di woo ñëpp bàyyiwuñ kenn di leen wax ne lii seen mbir la de ñun moom danañ taxaw suñu mbir waaye sunu mbir la Touba moom képp koo xam ni buñ tuddee sëñ bi tudd la war nga caa taxaw te it nii mu mel jamono yii war nañ ci am beneen taxawaay ak beneen jàngat buñ ci taxawaay te lépp ñu teg ko ci cadre professionnel cadre boo xam ne dégg nga comme dana tegu ci yoon ba liñ ci bëgg yëpp ñu am ko waaye daal nañu xam ni ñi jub moom ñooy am jàmm mais ñi dëng moom duñu am jàmm ci dëkk bu sell bi te dañ leen wax ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a daan saytu fi ñuy defee lu ñuy tere kër yëpp ak dëkk bi muy comité yi nga xam ne sampoon nañ leen jox nañ leen digal ngeen reprendre bu baax donte maa reprendre ngeen mi ngeen commencé def li nga xam ne mooy liggéey bi bu ko defee jotaay yi ñu war def ak police ak gendarmerie dinañ ko def ak ñoom parce que lii rajo la pour wax nit ñi leen da ngeen xam ni kat dëkk bi dees ko bàyyi nii rek da ngeen xam ne xudaam fa mu nekkoon ma nga fa jógu fa tey la ñu gën a tàmbali liggéey bi tey lañ koy gën a def loolu mooy li nga xam ne ñi ngi koy bàyyi xel baax di jaale ñi nga xam ne accident ay ñooñu ñi nga xam dañ leen a rey ci jël seen alal yóbbu leen ñu fàtt leen seen i bakkan ñi ngi jaale seen i bokk di jaale ñëpp di leen xam ne ñooñu directement àjjana lañ jëm waaye nag neexuñu ci Touba liñ fiy dégg neexuñu ci Mbàkke liñ fiy dégg ci yeneen réew yëpp suñu moom doy na waar moom fépp am jàmm ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñu gën a jàppale gendarmerie police parce que luñ gën a am ci ay moyens ñun ñu gën a am sécurité li nga doon wax léegi di ma ko junj di ma ko joxe ñaat léegi nii mooy képp koo xam ni xudaamul xadim da nga cee bëgg a jàpp moom benn voix lañ am mooy sëñ am sam moom ngay dem moom ngay waxal mooy def mooy dindi parce que ñun amuñu droit laaj ci dara wala ñu wax ci dara di leen wax ni tam képp ku ngeen gis muy présenté wu ni policier la wala gendarme la wala xudaamul xadim laa bokk te tàllul carte professionnelle bu koy firndeel dégg nga la ko moom dong mu ànd tàllul carte professionnelle bu koy firndeel na ngeen fexe ba jokkoo ak police ak gendarmerie ñun danañ sol ay tenue mais tenue yi ñuy sol bépp tenue bu ñu sol sunu parlement xudaamul xadim day tegu ci kaw ndax règlement intérieur bi loola ca nekk dañ ko photo def li ñu war def jox ko sëriñ bi jox ko ministère de l'intérieur bi fi nekkoon ñu xam ne ñun suñuy tenue nii la mel noir lay doon ñu teg ci parlement xudaamul xadim bu ci teguwul bokku ci ñi bokk ci ñu tam am na ay carte yoo xam ne police xam na ko gendarmerie xam na ko ñu ngi liggéey li ñu war a liggéey tenue yi dañ koy sol pour bu événement amee wala luñ ñu mën a gisee ñu xam ne ñee lii mooy tenue xudaamul xadim mais ñun li ñu ñor lépp mooy ñu liggéey ci wàllu civil bi moo nu gën a ñor ci ak renseignement bi daanaka moo ñuy ëppal mais nag Touba dafa bari ay événement yoo xam ni day am te bis du ñàkk mooy toog nañ fi bis boo xam ni couvre-feu dafa am ñu ngi may dégg couvre-feu yi 200 am na yoo xam ni police bëgg naa liggéey xëy na mais yoon mayu ko mu liggéey waaye ñun ñi nga xam ne nag ñun yoon mayu ñu liggéey ndigal moo ñu may ñu liggéey nañ ci parce que bis bi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa njëkk a woote bisu Zikrullaahi ñun ñoo ko géré ànd ko waa Hizbut Tarqiyyah yi te yaakaar moom kay sëñ Maodo am nay jamono vraiment dañ leen a bàyyi woon ak dëkk bi waaw 200 ferme muy bisu xasida yi muy màggal yi màggal Touba muy màggalu Daaru Xudóos màggalu Daaru Salaam màggalu sëñ Abdou Khadir dem ak sëñ Cheikh Jëm Fall yaa na yokk leeram dem ak sëñ Moussa sëñ yooyu yëpp ak dégg nga comme yi fi xewoon yëpp bañ nañ ko ba ñun daanañ préfet kii Diop Babacar Diop toll na jamono yoo xam ne kilifa yi buñ amee jafe-jafe ci couvre-feu bi seen soxna war a faju ji Ndakaaru te fekk téye nañ dëkk bi ci sama oto laa leen di yem maa leen doon yóbbu Dakar mu defaloon ma këyit boo xam ne kenn du ma téye am na ñoo xam ne fii demoon nañ bay bëgg a faatu seen tension wàññi ko ba dem ay 4 dégg nga comme ñu war leen yóbbu te seen i médecin Dakar la rek maa leen doon yóbbu daanaa xëy fii Dakar dem fa 4 voyages loolu tam demoon na ba gendarmerie ak police diggante Dakar ak Touba daanaka damay daw ñoom dong man ak ñoom doo ngay gisante ñu def ci tam liggéey bu am solo ci couvre-feu bi ñoom gendarmerie loolu nañ bàyyi xel ni gendarmerie ngi fi police ngi fi mais Touba war naa am ñoo xam danañ miin dëkk bi xam dëkk bi ngir di lëkkaloog police ak gendarmerie ndax yeneen événement yi ñëw yeneen màggal yi ñëw te loolu moo nekk suñ arrêté maanaam moo nekk suñ nun règlement intérieur dañ ko am règlement intérieur baa ngi nii ku ci nekk noonu ngay doxe kenn amul droit def ci loo xam ne yëguma ko ci xudaamul xadim dégg nga la comme noonu la man it du ma ci def loo xam ne sëñ bi yëgu ko waaye nag loolu sëñ bi sant nañ ko def di renouveler suñu confiance sëñ am sant yëpp laa di ko wax ni ko moom na xam ni man ak ñi ma àndal ci ginnaawam lañ nekk kenn mënuñoo tàggaleeg moom te kenn duñu tàggaleeg moom demuñu fenn ci moom lañ nekk ànd ak moom liggéeyal sëñ Touba ndax gis nañ ni sëñ Touba mi ngi ci moom te mi ngi koy liggéeyal ndax am na yëg na doomu aadama deuxièmement xam na nu muy ànd ak nit
te it waayam kenn du ko laal maanaam boo xësee ne ci dëgg nga xam ne lim la sant yaa ngi ci képp ku la bëgg a laal ci kawam lay jaar waaye boo nekkul ci dëgg nag fa chance la koy waxee am na solo sëñ te loolu wér la dama koo xamit waaw di ko sant bu baax di ko gërëm di renouveler sama confiance ci moom bu baax a baax di leen wax ne Xudaamul Xadim mi ngi fi di la sant yow Modou Diop Baol Média ndax boo demee ba nekk directeur rajo bi tey daa am foo jaaroon mu metti lool am naa ci lu ma xam waaye nag Sëñ Blaat dane woon loo ne cocc ñu wax nga bàyyi doo def dara Sëñ Blaat a ko waxoon loo ne cocc ñu wax nga bàyyi doo def dara fii moom dëgër bopp ci ndigal mooy tax nga am li nga am man nii lu ne dégg naa ko lu ma déggul ci këruk àddina amul lu ma déggul rek amul am na ñoo xam ne dañuy sax jawbe ji ma bàyyi woon dama faat lu ne wax nañ ko waaye booba nag fekk na sëñ Saliou am na lu ma wax ay kilifaam lu ñu ma wax ma ne ci ba léegi moo waral lii boo dëgëree ci bopp ci ndigal te dëggu dégg nga la comme te jub kenn mënu loolu dara loolu moo la may lii nga am tey dégg nga ñu bàyyi nit ñi ñuy wax rek te ñun ñuy jëf te sax ci dëgg te jubal ñu ngi lay ñaan yàlla dëgëral la bu baax a baax sëñ Fallou yow vraiment ñu ngi am kontaante ci yow am na solo ci ni ngay doxalee émission yi di wax ni rek ngeen gën a sensibiliser population bi ci ñu xam ni sécurité alalu ñëpp la waaye rawatina Touba nu mu mel même buñ ko génnoon waaw am na sama boo yu bari yoo xam ne génn nañ dem dugg ci gaal gi ñeen dem ñi ngi may woo ma ne leen même buñ génnoon Touba am na ñoo xam ne ñi ngi ci bitim réew ñi nekk Ndakaaru mais am na yooyu xam ne buñ ko déggee Touba du neex seen xol voilà du neex seen xol kon nag nañ gën a jàpp ci sécurité ak kaaraange te bañ ko woyafal buñ ko woyafal foo ñëpp jàpp ci te xam ne mooy tax ñu am li ñu am man luñ mën a investir te amuñu sécurité day indi jafe-jafe day yàqu wala ñu sàcc ko wala ñu dajj ko wala ñu jël ko bon ñu ngi lay gërëm di la sant jërëjëf di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér mais di ñaanal tamit xalifa général des Baye Fall mu yàgg fi lool tam sëñ am ni Modou Mbenda mais ki nga xam ne nag mooy sama féete ci Baye Fall yi muy que sëñ Modou Aminta muy sëñ Falloum sëñ Modou Aminta ak sëñ Moussa Mbar ak njaboot gépp nag parce que bu ma nee Baye Fall mooy fukki këri Cheikh Fall ak benn yëpp aw ma cee kenn xaar ma yàlla waaye nag ci dëgg laa bëgg a dox ak ci jub te wéeru ci yàlla nag def ko muy sunu ndéer laay yaakaar sëñ Touba wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw jërëjëf moom Serigne Modou Diop moom la ñu àndaloon seen émission xew-xewu bés bi comme ni ma ko waxee woon ci ndorteel gi xam naa ñi doon déglu ndorteel gi moom daanaka njeexital gi sëñ Fallou dafa am ku ma woo léegi di ma laaj numéro sëñ Modou Diop xam naa nga baamtul ko rek waaw mën na ko baamtuwaat waaw numéro bi képp ku am ku la lu la jaaxal nga woote ci 76 871 16 53 76 871 16 53 yàlla dogal na sëñ am sa ci taxawaayam mi ngi dana fexe foo xam ne dégg nga comme danañ fa mën a am li ñuy wax kër goo xam ne këru Xudaamul Xadim lay doon bu boobaa danañ am ay numéro vert boo xam ni danañ ci lëkkaloog Sonatel ba ku woote doo fay benn dërëm dana ko gën a yombal baax na jërëjëf kon sëñ Fallou laataa ngay tàggoo rek dama ko yóbbante ak cant ci sëñ Amsa yaakaar naa yaa ngi daan topp actualité Fallou xam naa jamonoy couvre-feu bi fekku la fi bi Baol Média di nekk ci kii ay dëndam dëggantaan sëñ Amsa taxawaayu Baol Média lay taxaw ak Walfadjri la voix des sans voix maanaam injustice la bañ loolu moom mën naa ko koo seeral ndax daa ngeen déglu ay audio même jamonoy événement yi sax daa nga ko daan déglu muy àddu ba ñenn ñi sax dañ daan am fu ñu ko daan féetal. waaw xam nga loolu duma la ci dog mooy am na ñoo xam ni ay chef de village jël nañ seen pàkk nangu ko forcé leen nangu ko jox ko ñeneen ñu dem ci sëñ bi jox ma dossier bi ma réglé ko sëñ bi réglé ko bañ delloo ñooñu seen i pàkk maanaam injustice moom da ci woon maanaam bëtut doomu taalibe bu xonq moom jaral na ko def ci alalam am na yeneen yoo xam ni parce que boo gisee fan yi ci ginnaaw gisoon nga fi maître Diawo waaw procureur Diawo waaw bu Jurbel taxaw nañ fii nit taxaw bëgg koo tuumaal ni dafa wax sëñ Tuubaa lu mu ko war a wax keroog bi mu jotee ci dossier bi man mi la yónni ni ma gëstul ma lépp toog di ma déglu ba ma ko gëstulee lépp ba mu pare ma tegal ko dossier yi tegal ko dana ma kii dañ koo tooñ dañ koy tuumaal daal ni nag daal di fexee jokkook ay kilifaam ni leen kooku di maître Diawo moomu te nekkoon ci Jurbel diw daf koo tooñ daf ko tuumaal ñun duñu ànd ak kuñ tuumaal dégg nga loola da koo gëstu ji man mi maa dem ba ci procureur Ngom gëstu ci mu ànd ak président Tilman ñu gëstu ci ba mu leer ak yeneen yu baree bari yoo xam ne du ma ko mën a wax ci ñoo xam ni fii lañ ne ci dëkk bi jaay nit doole alalam jël xaalisam pour wane ni man damaa bokk ci lu rëy mu ne leen déet lii du fa amee de lii am wala lii dana am waaw te it noonu la koy doxee te loolu mooy dëgg am na ci yoo xam ne man maa ko yore mi ngi ak man dégg nga la ko yu baree bari ñoo xam ni dañ fay dem ngir ku bënn seen bët bëgg
koo néewal doon loolu moom mën naa ci seede. loolu am na solo kon su ko defee sëñ Modou dañ lay yóbbante ci moom rek Baol Média tàllal na ko ay loxom ñun Baol Média tàllal nañ ko suñuy loxo su ko defee moom itam mu xam ne ab rajo mi ngi nii ndax dëkk bee ko ñor dëkk bee ñu ñor su ko defee sëñ Fallou rek ñu tàggatoo ak yow xam naa du ñàkk sëñ bi dinañu may jotaay xam naa peut-être ñun ñooy dem fekk si ko wala mu ñëw ziyaare si ñu rek ñaanal ñu ci bërëb bi. waaw di sant ñëpp rek di gërëm képp koo xamante ni rek doon nga ñu topp ci émission bi comme niñ ko waxee woon tarkalla xam-xam bi ñu soxla woon bépp tey génn na fi waaye itam li la demoon ci xelu ñenn ci askan bi ci côté kaaraange gi yooyu yëpp xam naa moom kenn ku nekk tey amaat nga leçon bu bees ci kaaraange ci sa gox. kon mu ngi noonu dañ koy jaajëfal amoon mbégte bu baax nag doon ànd ak moom ci bile émission xam naa moom du c'est la première fois biin na studio bi waaye itam heure bu fi ñëwee am lu beesaat ci auditeurs yi. kon mu ngi noonu comme que tey waxuma xale nga rek baax na. tey moom du la ko wax ndax tey sa grand am na solo jaajëfal nañ ko bu baax a baax dëgg yàlla. jaajëf sëñ Fallou kon képp koo xam ne ni bu émission bi jeexee am na loo ñu bëgg a baaxee nun wala loo xam ne bëgg nga ñu jottali la ko Modou Diop Diawbe ci sa jafe-jafe parce que jafe-jafe du moom moo tax muy wax mais ñun ñi nga xam ne ay baadoo lañ dëkk ci quartier da dama daa wax naan Touba du 28 rek Touba du ci corniche bi rek Touba fépp la Mbusoobe Sanciya feneen ak feneen ba Saam képp koo xam ne am nga lu la jaaxal wala nga am loo bëgg a laaj mën nga ñëw woo ci 77 177 43 70 numéro bi am na WhatsApp 77 177 43 70 ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di jéggulu lépp loo xam ne nii nag njuumte la ci te am ci waaye yaakaar naa njuumte li bariwut ndax nan lañ mën a def ba mucc ci sàccum xar mi sàccum ginaar yi nangu téléphone yi kar la dóor la toj biti gi loolu lañ fi doon waxtaane xanaa kay bu ñu amee ñu ñuy jéggulu mooy ñi koy def te dëng lool ba mel ne xala te yaakaar naa am na ci ñoo xam ne ku leen jubbanti sax ñu jël yàlla jubbanti waaw yal na leen yàlla jubbanti comme ni ma ko waxee woon ci sëñ Modou Kara rek ndaw ñi nañ ci def ab liggéey waaw ñooñu yàlla leen yàlla jubbanti ndaw ñi nañ ci def ab liggéey am na lu leen ci dugal daal am na lu leen ci motivé bañ ne ci jërëjëf Baol Média FM 88.5. Publicité sur Baol Média FM. mbokk yi seen rajo Baol Média FM mooy yëgal